gëj naa leen a gis ci vidéo de guys gëj naa leen a gis ci vidéo asalaamaaleykum guys gëj naa leen a gis ci vidéo de namm naa leen de so guys Adamo vidéo yu mu def nii moom laa dikk wax ci suma xalaat ak beneen jigéen bi woy noonu tudd Mia te nit ñi jël ko di ko lonk di ko tuuti loolu danaa si wax ak beneen jigéeni Gambian bu naa fekk ta bon boo xam ne fa génnoon fii ne fay xas nit ñi ne Adamo mii fa xasoon Gambian yi ndik seen fecc yi bon yi ñu def ci internet bi waxi caga yi te moom ci foofu mooy fecc yi bon champion guys te mooy waxi caga champion fii la dëkk Edinburgh gi ma dëkk nii mooy jigéen yi ma defaloon vidéo waaye léegoo noonu time bu ma Gambien yi doon cëx-cëxee noonu te doon ma jiñ ay mbiri naan maa demoon si këri xaritam bu mu dëkk noonu jël fa lekk something like this stupid stuff yooyu fa juutu fi mu ne def vidéo bu xeex juutu jël laa meñam di ko kallakalle nii naan fay wane jigéen bu juutoo ni ko góor gi war a def ba jigéen ja ñëw ak jigéen ja na war a def ba góor ga ñëw barke salaatu faatiha barke salaatu faatiha gannaaw bu waxee ne Adamo fa doon xas Gambien ngi seen wax yu bon yi Adamo Gambien yoo waxi caga moo tax Gambien yooyu ñoo tax Adamo yab ñu mooy time bi Adamo saa njëkkee saaga Gambien yi noonu fi mu ne nii yeneen Gambien yi ñu ne man maata Adamo saaga Gambien yi Adamo man taxaw mu saaga Gambien yi fa doon xaj bu wincal genam bu yàgg man bu ma deexoon nit anyway guys asalaamu aleykum namm naa leen mbaa defu leen dara incha allah xam ngeen ne duma leen baax duma leen masa baax boot yee maa bisi si liggéey bi rek and stuff ma ne xaaral ma finally noppaliku ñaari fan so guys di ngeen Adamo vidéo bu mu def nii vidéo bu naa fekk la ta bon te fay fen te gi nga Adamo mii li muy def dana ko gi digg ba ca gindara kam te nit ñi nga xam ne bugguñ ko tax ñi di ko jay ci ni mel nii xaqi Adamo dana leen dal wax naa leen ko muy Adamo muy man muy keneen képp ku génn def vidéo bu bon ba jéggi dayo mu leer la ne ku la fayoon ay millions yow miy jay borom doo ko def nga di ko jay naan ko yaafi ne di bës di séddoo di like xaqi borom dana la dal ndax wóor na ne borom fa xamee mental health is wéru fa dundu métit ba confis dof Adamo wax na leen ko yàgg na leen ko wax ne leen su ma meree du may mën a moytu nangam duut su meree duy mën a moytu de fa xamee métti traumatise ba dof Adamo boo ko gisee bëtam yi muy ram-rammee ci vidéo yi rek ak ni mer rek ni felwu si butu rek ak ni muy ñësa boo ni xar mu si butu ku ko gis rek xam ne fa traumatise ba confis dof leer na leen yéen ngeen di bës di séddoo nag yéen ngeen a soxot ngeen koy raylu xaqi nit ñi di ko dal ngeen di ko forcer pour xaqi nit ñi di ko dal ngeen a fo ne xaq yooyu du leen dal yéen xóor na leen ne bës moo tax mu di ko def ak séddoo ak bës wax na leen ko bu seet mu wax leen ko abonné leen bës leen like leen partagé leen man maa fi ne axa leen nangami view yi maa fi ne soo xam ngeen ne bës yi lay wut ngeen di ko jox kon yéen a koy forcer pour mu continuer mbonam gi xaqam dana leen dal ndax xaqi nit ñi danañ ko dal bu ko xaqi nit ñi dalee moom it xaqam dal leen yéen it te Adamo fu muy mujjee danañ ko rey mbala ñu laagaloo ko physical waxuma sax ay sëriñ tudde physical dóor ko ni physical rey ko mbala mu ñu laagaloo ko mbala ñu tëjlu ko kaso ndax Adamo nga vidéo bu ma defal saaga ma ndey rek su ma downloadoon vidéo boobu dem jamani gu jege gii jox ko jaamaan yi wax leen li mu wax ñu translate ku leen ko wax si xolof loolu rek Adamo danañ ko ci mën a jàpp tëj ko waxuma la ak leneen te man mii saa wu ma neexoon bu ma demee jaamani lijjanti ko jaamani gi soriwul ma waxuma la ak leneen waaye man faale huma loolu xam nga lu tax Adamo bu dee boo ko lijjantee moom it ñim jàngal saaga ba pare ñi ngeen jàngal saaga yéen ak moom yéen ñi koy support si wax ji yéen ñeneen ñi ngeen jàngal saaga ñoo ëpp Adamo fi ne bu Adamo deexoon nit ñeneen danañ groupe gu xees dana jóg groupe gu raw Adamo yéen ñëpp a dundu métit nag ba mel ni masta dundu métit yi ne ci askan wi def vidéo yu bon yéen ñi ne ci ron te neexu leen ci vidéo yi yéen a raw wax naa leen ko man ma leen a xam moo tax du may saaga ndey Adamo jaralul ma saaga ndey wala keneen yéen ñi ne ci ron yéen a raw nit ñi dundu métit askan wi dóor yi ñuy dóor gune ak toroxal wi ñuy toroxal gune
ak def lu jaadu li ñuy def ci kër yi te ku wax dee fekk askan wi bëgguñ ko askan wi danañ continuer def jikkoy xajjile moos askan wi xewal fi mu ne nii su fekkee ne Adamo fa lonk gu nekk jigéen goo ak Sidi Diop nit ñu ko bëggoon a doo tax mu mer lonk leen rek xamul lu mu leen waxul loola passé Sidi Diop woo ko xaw fa ko may xaalis xaw ma neexal ko and stuff like this because of pour mu calm down or something like this tax mu ñëw di ne feteeg fi ne nii ni béyu si butu daal di naan fay defaraat wax ji du ko mën a defar xas na ba wax gu nekk jigéen gi xamul lu mu ko waxul nit ñee seetaan di ree te gi nga nit ñi nga xam ne fañ dund métit ba confis dof di def vidéo yu bon pour nit ñi yu jéggi day yëpp yi nit ñi bés di like di kontaan jox bi ko like guñ nit ko nañ xam ne seen bés a ngi ñëw ndax nit ko kat vidéo ba muy def mu ngi koy jàngal ñeneen ñi pour ñu jóg def ko so ñu ñeneen ñun buñ jógee danañ la ko defal yow wala ñu defal ko sa doom xamoo lu tax wéroo ba xamoo loolu yow ñeneen ñiy jóg noonu kenn dana si nekk sa ennemi doom wala mu nekk sa ennemi yow defal la ko xamoo loolu nga foog ne pour keneen ki rek la ki nga bëggul noonu rek moom vidéo boobu yow sa bopp du ñëw ñun lu tax suñ njuur gi duy dox Adamo fi ne bu deexoon nit jàngal na askan wi yëpp saaga ak dundu métit sañ gu bon gi ba pare nit ñi danañ jóg di def ni moom dafa ñu xam ne buñ ko defee nit ñi danañ continuer di leen like di leen séddoo ndax askan wi ñun ñëpp a wéra di fi ne fa mel ni xoolal vidéo yu bon yi nit ñi koy defee ñaata view la ñuy xam ak like nga dem si vidéo yu baax nit ku koy def ñaata view lay xam ak like nit kuy def vidéo yu baax nga gis niñ koy saaga gisoo fan yi jigéen yi soose boobu may def vidéo di wax ne ñu ba ko nga xam ne buy def vidéo fay wax ndànk mel ni kuy wëy docteur la noos la jàng di jàngal nit ñi mbiru wér gu yaram waaye ba muy wax ba toll ci xaraf di wax ne xaraf baaxul rek nit ñi riit di ko saaga ndey yoo xam ne te mu nga xamee jëkkatam di sëy jàng nekk noos suy wax fay ragal li muy wax sax di wax ba mel ni koy lox ndànk lay wax ni gune gu ndaw ummi xam nga ngeen ne man maa sëy yu bëri te maa yabaate moo tax ngeen yeb ma exactly ummi nag fi ne yan sëy yu bëri la sëy ummi ban yabaate la leen woon exactly te ni ngeen koy saaga ndey ak saaga bay saaga jëkkatam ak waajuram yëpp ngir wax na ne jigéen ñi ngeen di dagg ba leen ko baaxul nangama nangam lay def exactly kon yéen du ne man ngeen maa yeb bi ko maa sëy yu bëri wala may wax ak yéen nii déedéet ngeen a dund métit ba confis dof comme maa si Adamo yi niñ mel waaye ngeen a ñemewut téléphone pour bës ko seen xar-xanam bi ne ci téléphone bi nii loolu ngeen ñemewut léegi ngeen di wut keneen ku ne ci gannaaw di neexal leen fa di def liggéey bu bon bi ngeen di ko puus di ko bës di ko puus muy dem mooy yi nanga koy like di séddoo di ko jox doole ci liggéey bu bon bi xam leen ne xaqi borom dana leen dal gi nga Adamo mi bu dundee bu deexee yéen ñi ko teg fii yéen ñi koy bindal yaa fi ne yéen ñi like vidéo mi yéen ñi koy séddoo yépp xaqam kenn ku ne da nga gis xaqam ndax Adamo mii fa muy mujjee dana xam nga yéen leer na leen ne fi mu ne nii Adamo fa muy mujjee dana gis xaqi askan wi xam nga yéen ñëpp ne lu ngeen bon te xees ak lu ngeen ko bugg yéen ñi koy féeg bugg te mënu leen a bugg kenn moo tax ngeen di buggut jikkoom ju bon ji bugg nit ak terewul nga wax ko dëgg bugg nit ci lu bon du bugg nit ennemi nit ka nga nit ki soo ko buggee lu baax nga koy support lu bon bu koy def nga wax mu të nga seetaan ko waaye di ko si forcer di ko ci bugg ci lu bon loolu di promote lu bon loolu ennemi nga xam nga leer na leen seen bugg ak naafeq gi ngeen dund métit ba confis dof mënu leen a bugg kenn xarit bu ngeen xam sax si deram bi ngeen di xendu waxuma laa golo gu lakk gu mel ni Adamo faalewu leen ko yéen ñu bëri soo gisee ngeen di ko bugg bës ngeen di wut ci moom bu demee ngeen naan yaa fi ne di wut bës pour nit ñi bugg gis leen foofu like leen wala follow leen wala nanga moo tax ngeen di ko def waaye duut moom ngeen love and stuff yéen a ko tey léegi xam nga leer na leen ne Adamo bala moo dee dana gis li muy def nii loolu moom leer na leen fi mu ne nii ndax yëfam yi jéggi na dayoo ba ngeen xam ne Adamo fi mu ne nii leer na leen ne bu fekkee ne jikkoom ji taxut mu dee jikkoom ji dana tax mu tëddi kaso wala mu laago ñetti yooyu leer na leen ne dana xam foofu lay mujjeeg lii xam nga loolu leer na leen ne Adamo fu muy mujjeeg jikkoom ji mooy dana dee mbala mu tëddi kaso wala mu laago xam nga loolu leer na leen de ndax xam ngeen ne xàq yu xëpp yi Adamo xenu nii ndey jàmbur yim jooyloo di leen saaga yu bon seen ennemi yi ree ñenn ndey yi deene ñenn ndey yaa ngi dund nit ñi kenn kum saaga ku ne sa yaay sa mag yi di jooy sa rakk yi di jooy ñëpp famille bi yëpp di jooy duut yow kenn rek yaay jooy xam nga leer na leen ne loolu du jik Adamo loolu moo xam nga leer na leen fi ne nii yéen a ko tey yéen ñi koy bugg-buggul yëpp
xam nga kon mooy ne bugg leen ko yéen a ngi koy support si loolu exactly bugg leen Adamo du ngeen mës a bugg nit bu dul Adamo it ngeen a dund métit ba confis dof xamu leen luy bugg nit moo tax ngeen di bugg nit ci lu jaaduwut suñu waxee ngeen naan yaa fi ne ngee nangami bés yi nga xam nangami bés taxul ne li ngay def moo baax kan moo bugg a xam bés ci lu bon mais nit ku dund métit te confis dof tey wut bés pour nga nokki sa ngelaw li ngay nokki ci bés la ne nit ñi lay seetaan ñoo lay jox ak oxygène nga nokki tey su ma ko woon def taati neen xam bés su ma doon saagandee comme Adamo si saa si vidéo bi ne tër ndax bugg naa loolu non ndax mënuma ko de ankay lu ma ko teree de jombale ko sama bopp ji koy xaj jooj bés jaraluma kon ñu jaale ña may seetaan ñépp tout waaye ngeen a xam ne Adamo fa wetut fa dund métit ba confis dof te askan wi ko métital ba tam mu mel ni Adamo bu la waxoon lim dund ci askan wi Adamo mi ku dem sexual abuse nañ ko dóor nañ ko toroxal nañ ko te foog naa ne caat la dégg naa ko waxoon si vidéo wala moom mu wax ko boole ko caat askan wi dañuy yàq caat askan wi ñooy seen ennemi caat yu bëri suy jigéen la yàq ngeen ko ba fu mu sëyi du fa toog buy góor la xamadil ngeen ko man tamit bégal benn jigéen caat bu doon nit moo bëriwul ci askan wi ba leen jur doom di ko yàq wax naa leen ko ngeen të yéen a def Adamo nii léegi Adamo def ngeen ko nii fay def moromam ñu bëri Adamo fi mu ne nii moromam ñu bëri lay créer ba moom bu deexoo nit Adamo askanam mi fay continuer mooy problème Adamo ci boppam du problème bi de mën nañ koo tëj mën naa dee nit mën na koo dóor mu laago fi mu ne nii anytime waaye fi mu ne nii bu deexoo nit moromam ñuy continuer liggéeyam bu bon bi mooy problème bi loolu mooy dëgg gi ndax loolu askan wi yelloo nañ ko non ku indi loolu askan wi ñoo ko indi saawu Adamo sampoon vidéo di dagg saagay ndey yéen ñëpp ngeen report vidéo bi yéen ñiy seetaan def seen bopp nit te xam ne ku doon daggal seen waajur saagay ndey yooyu du leen neex yéen ñëpp ngeen report Adamo accountam bañ tëj ko Adamo dana sonn def boppam nit waaye déedéet Adamo fay ne di saaga ndey ngeen di réer mais ni comédien mais ni yéen comédien bu dof mooy wax te yéen ñiy seetaan audio yu fàngaañu ngeen di bës di ree di like yaa fi ne waaw nii mais ni gune yu ndaw yu dof te ngeen ni ay muskaal la ngeen askan wi rek si dundu métit ak confis dof moo tax man ku may xoolee dof du ma naqari ku may xoolee dundu métit du ma naqari yéen aaleen seen manière wi ko xamee manière ku dundu métit te dof kum do yéen ñii nit lu gi ngeen Adamo nag vidéo bu mu defal gune jigéen gi xamul lu mu ko waxutoon noonu ngir gune jigéen gi li mu ko saaga woon noonu ci taatam yi génne woon something like that loolu la doo explain ba tax mu tëbaat def vidéo bii nii bi ko Sidi Diop xooxee ca hôtel la may ko xaalis neexal ko nangam ba tax mu confie nii foo ko may xaalis moo tax Adamo néew di wax si ngelaw fay fen pardon mi Adamo fay fen taxawal ma waxal leen Adamo fay fen vidéo bu mu def nii fay fen soxalu ko mu ne kañ ni kañagu réer nii faale wut lii xas na ba yàq gune gu jigéen gi àddunaam yàq deram comme ni muy yàqee nit ñi seen der rek ak seen àdduna def leen yenn xaste yu jéggi dayo yoo xam ne seen noon yi danañ ko yuus di leen xas fi ba junni at moom bu deexee it xaste yu continuer loolu du ko jig te yéen ñi koy promo du leen jig tëb ne feteeg naan gune jigéen gi yaayam mu ne ku baax laa waajuram mi ne ku baax la loolu du tere xay wu ko yàq na ko pare nit ñi di seetaan di ree yéen ñiy seetaan di ree nag yéen a gën a dund Adamo métit yéen a gën a bon wax naa leen ko ba sonn yéen ñi nga xam ne ku samp vidéo bu bon di ko def ngeen dikk di seetaan di bës mais ni ñu dund métit ba confis dof ba raw borom vidéo ba te kat fa leen di leer na borom vidéo fa dund métit te confis dof ngeen tay ko pare di ko bës di ko séddoo ni ay gune yu ndaw yu confis dof askan wi jàpp leen yàlla ci métit wi ngeen dund te def seen bopp nit te ba askan wi ngeen di yàq nii lii lum da yërëm leen gune yi ne ci askan wi fi ne nii Adamo yeneen gune yi muy jàngal ji koy xajam ji moom bu dee gune yi continuer ji koy xajam ji fi ne nii Adamo moom ci xam fa jël Wally Seck teg ko fële keneen ku wax rek mu tëb xas la xas yeneen nit ñi an jox tuuti yeneen artistes yi jël Wally Seck samp ko ca kaw xas tuuti xaw ma titi xas ñeneen ak ñeneen ñi jël Wally Seck sang ko tusngal ko diw ko sëpp ko fële fay fen bu gudd Wally Seck xalal jam koy jox la te Wally Seck ci boppam mooy kaawoot Wally Seck war a def boppam ni tabax xaj bu wincal génnam bi le muy lonk ci gannaawam mu di ko xasal nit ñi wax naa ko
wax naa ko Wally Seck ne ko mu def boppam nit te ba Adamo mi lonk ci gannaawam mu di ko xasal nit ñi le waaye Wally Seck dana ko def boppam nit moo xam lu tax du def boppam nit di wincali Wally Seck ci moom xàq askan wi danañ ko dal ndax moom du mën a ne ci askan wi di wéyal askan wi nit ñi di ko déglu misigam bi di mu di ci jëlee xaalis nit ñi di ko xoo Gambie fu ne mu di ci jëlee xaalis ba pare di promote ku yàq askan wi xàq jooj di ko jig moom Wally Seck ci boppam. ku xam Wally Seck na ko wax dëgg mu ba Adamo mi promote ci jikkoy xajam ji. Adamo fay fen li mu jigéen jim lonk ni xaw ma mbiri jigéen jim lonk ni di wax naan ku baax la de xam nga man suma meree rek fay du may mën a contrôler yéen xam ngeen ne Adamo wétul fa dundu métit te kon fi dof ngeen di ko promote yéen a ko gën a dundu métit te bon moo tax ngeen di promote loolu di bës di like di séddoo li muy def noonu yéen hey askan wi ci dundu métit rek bàjjo ngeen de gi ngeen Adamo mii nag bu dundee bu deexee liggéeyam bu bon bi dana continuer man loolu ma naqadi moom ci moom faale huma ko bu deexoon fi ne liggéeyam bee continuer mooy problème bi li du caaxaan de gune yëpp buñ jógee kenn ku ne ñu lonkal saaga ndey saaga baay génnee audio weer nit keneen ci peelu def noonu ndax askan wi fu muy mujjee dana baax ku foog ne doo ci bokk yow sa vidéo dana ñëw sa vidéo dooma ngi ñëw de ndax ñëpp buñ jógee di ko def doo ci mucc fu mu jaar sa ennemi yi bokk ci ñi koy def ngir yàlla nañ leen jàpp si yàlla xam naa ne ñun fa ñuy dóor toroxal ñu ba bañ di yeggu ne askan wu bon wi le ba tax ñun ñu mag mel nii xam naa ko waaye nañ leen jàpp si yàlla lii xaduna jaru ko gune yi war na ñëw yelloo xam beneen xaduna bu gën bii di foogu leen ko liñ leen di jàngal nii fuñ jëm woykat boo xam ne fi ne yaa ngi bugg a yàq musique bi di xànd ak xay yi mu ñu di la xasal nit ñi du la jëg xàq jooj man na ab xaj du tax may saaga ne xaj ku koy saaga koy saaga booy saaga xaj ba moo jaaxal réew ma may jooy xaj ku koy saaga kan ngay saaga sa bopp wala lan xaj ba faalewul saaga ya kuy saagaante xaj aca yaa ràngal faale huma Adamo saaga yum saaga moo ciy xalku moo ciy jëlee xalkare ak nit ñay promo liggéey boobu yépp ñooy gàddu xaqi askan wi tout du tere ma wax dëgg bu ma ko waree wax ak fayda pour suma askan wi ñoo ma soxal du ma seetaan liggéey bi muy continuer te waxuma nit ñi ragal a wax ndax saaga gune yi ku foog ne lii is normal is not normal gune yi fa ñuy foog ne lii is normal parce que buñ jógee di ko def di ci xam bés yu bëri di ci xam xalal di ci xam xariti Wally Seck maasi Wally Seck yi di xaritoog ñoom ci liggéey bu bon bii di leen promote Wally Seck baxal Adamo Wally Seck yaa bon te kaawoot Wally Seck yow soo dugutoon kaawoot moos danga xànd ak Adamo mii def ko xarit nekk ci gannaaw mu di la xasal askan wi di def liggéey bu bon bi muy def baxal Adamo mi nga def xarit Wally Seck baxal Adamo mi ngay promote ci liggéeyam bu bon bi le Wally Seck danga gàddu xaqi askan wi le Wally Seck askan wi yelloohuñ lii ak yow askan wi fañ lay fay ay xaalis di la xoo Gambie ak Sénégal gële nga di fa dem di wëy sori Gambie 3 yoon nga fay dem ci xat mi mbala 4 di buub xaalis ba yépp sa baay depuis taay moom Youssou Ndour depuis maa ngi doggu ne demoon naa Youssou Ndour ma de woo maa ngi doggu ne 2 fukki at ma ko amee ci laa mu fee dell ak nit ba tey Youssou Ndour mu ngi fay dem waaye yow yaay gën a dem xat yi yëpp Wally Seck askan wi yelloohuñ nga di leen indil jikko ju bon ji Wally Seck di promote xaj yu wincal seeni geen yi Wally Seck defal sa bopp nit lii lum do yow yaay promote Adamo mii si jikkoy xajam ji boo jógoon ne ko defal sa bopp nit mu ba ko yow yaata Adamo di xas yeneen artistes yeeg xas titi mim xasoon bu yàggut ak yépp Wally Seck yaa ko tax gëmal sa bopp te def sa bopp nit sa liggéey bi nit ñi dinañ ko déglu soo defee musique yu nit sa musique bu xees bu bon boobu sexy boy mais ni woyi góor jigéen yuñ jaale lii lum do Wally Seck defal sa bopp nit te woyi nit ñi dinañ ko déglu jaru ngay làqu si gannaaw xay yi pour ñu xas ñeneen ñi pour yeneen yàqal ñeneen ñi seen liggéey wala nangam jarul loolu gëmal sa bopp rek te def sa musique yi nit ñi waruñoo duñ mën a déglu benn woykat wala ñaar woykat yu bari la ñuy bëgg a déglu booy déglu musique benn bu jeex beneen ñëw teglante that's fine
kenn du mën a déglu Wally Seck rek su booba ngoon ngay déglu Wally Seck Mia keneen ak keneen you know musique yi teglante nga xam sa playlist bu gudd that's fine Wally Seck lii lum do gëmal sa bopp te des sa bopp nit baxal xaj bi ngay làqu muy xas sa moromi artiste yi nit ñi yëpp xam nañ ne yaa ne ci gannaawam doo rus doo tiit suñu waxee nga ne feteg ak sa solu bu bon bi nga solu Gambia noonu waaye very good baax na ci capaacoli ma demoon ara capaacoli sax ma lonk ko fa am góor a Gambian gu demoon sa Wally Seck bu ñëwee Gambia bu yàggul guys góor a Gambia nga am demee am comédien la moom it mu nga Amérique kii non kii la fa doon fecc di may Wally Seck xaalis bu bëri fa doon wonu def fay fen moom it de maye ma safa ko ñàkk wàññee di du reer mook Ami Jobayam lu mu fa wuti woon di wonu dem nag jël paqueti xaalis ba fecc pakkar ñi bañ ne noonu la mu jël paqueti xaalis ba su ko ku ko gis nam koy mayee xam ne fa féeg nii la doon def mel ni ko mer ma ne ko ok rek loola passé rek mu ñëw samp vidéo di xas Wally Seck ne programme ba neexut ko vidéo bii la def barki salaatu fatiha gaay maa reebay seben sama bopp fat ba billahi nit ñi ba tey askanu Gambien mi ba tey mënuñoo gëm góor gi ne moo def li góor gi génn sa Wally Seck ba di fecci pakkar ñi yoo xam ne ba pare jël paqueti xaalis boy sànni Wally Seck fa hegg sa kër ga rek bés Facebook live ba barki yàlla kii sebenut kii fa hegg néegam rek sebenut sax bés Facebook live ba rek a tàmbali Wally Seck sa programme bu bon bële nit ña fay xawma lan ji juróomi xawma lan 550,000 juróomi téeméeri junni Gambi ak juróom fukk foog naa loolu lañ doon fayeeku ci benn taabal ak Wally Seck ay waay man Ami Jow de xanaa bu ma doon jabari Macky Sall wala Adama Barrow ca laay dem sa loola suma jëkkër jëndal ma ko waaye man mii xaalis boobu tam xam mbokk yële toog ca ker maam nga ca kaw ga ndeysaan xame ay gune kon de yàlla xuma xaalis boobu anyway waaye yeneen nit ña ca dem ta mel ni man nag boo ñoo koy yëg waaye kii ba mu demee foofu ba pare ñëw def xarxanam bi ni gaynde non ba lay gis nga kii askan mi yëpp ba nga koy reefim ne mu ñëw nag dem sëpp Wally Seck sa programme ba neexut sa musique ba baaxut sa baan bi baaxut sa baan bi sax fa doon daf kurr tugg sa baan bi baaxut xamoo lekk taabul bañ fay xaalis bu seer boobu nga ñëwoon na jox lekk jox ñu ganaar jox ñu boisson Coca-Cola ak yooyu defoo ko man suma xarit bi ma toogaloon sax moo génn dem jëndi boisson ak ganaar jëndali ko jabaram sa biti yët ko ci taabal yi mu lekk non mer moo xam ne barki salaatu faatee ci vidéo bi takat kii fa jógee ca fecc ma xag si rek mer am lay waddayal fecc mi féeg la woon soo gis nga li ma leen di wax fecc mi féeg la Wally Seck yow sa fans yu bari yu lay bugg-buggulu féeg lañ man mi lay wax dëgg bul foog ne ma laa bañu ma la sa musique ba tey mën naa koo déglu sa fa doone sa musique yu bari ker xamul looy woy surtout sa woy yu xeesu góor jigéen wuñ jaale wi la sexy boy ni góor jigéen buñ suuli waaye sa yeneen woy yi xaw a doon yi danaa koy déglu sa woy yu bàyyi moom du ma ciy doyal waaye du ne ma laa bañ Wally Seck bañu ma la lu ma la xañaane yàlla bu ma ko xam Wally Seck man faale wu ma àdduna su ko woyee dëgg des seetlu loolu nga maa xamul xam naa moo tax laaj ma ñu ma xam waaye gi nga sa fans yi may saaga su ma la waxee su ma lay wax dëgg ne la nga ba Adamo ak sa jikkoy xaj ji nga ba ko sa fans yi may saaga ñoo kiyayam bugguñ la kii rek xaalis la doon may Wally Seck ana ko nga gi xool ko rek fii nim lay mayee xaalis ko ñaari minute rek mu cippeelu di la xas very good léegi xam nga ne sa fans yi bugguñ la Wally Seck kii dem fay taabal bu seer buuba génnee paqueti xaalis bi naan la ko nii ci digg caméra bi xak si rek bës live ba di la xas naan la sa programme ba baaxut sa baan bi baaxut baan bi fa doon def noise naan kurru kenn mënta dégg li ngay wëy ba pare lekk xamut naan xamut taabal bañ jënd xamut lekk lu ne muy xult bu ko Wally Seck programme wut sax kii bu bëggoon Wally Seck dëgg du def loolu parce que mooy dem ngi yàqal Wally Seck business am bi genuine fans man mii tey suma woykat yi ku ma ci bugg dëgg ndax danaa dem ci programme ba pare ñëw
may ko xaalis nii feccee ba pare xak si rek bës vidéo bi mer di sobote programme ba ndax duma xalaat suma fans suma woykat boobu beneen yoon bu ñëwee ndax nit ñi nañ dem kon nañ waxante dëgg ok mooy ne faalewuma suma woykat boobu faalewut Wally Seck I don't care ndax moo Wally Seck moo defar programme baak not kii faalewut Wally Seck kii ak nit ñi nga xam ne sooy wax Wally Seck dëgg ñu tëb di lawlawi di naa fekk nag ni tabaxkati lu mooy bañ a tudd fàtte ko bënn noonu ñoom ñëpp faalewuñ Wally Seck even Adamo faalewut Wally Seck xalalam ji la ko toppee I'm telling you this barki salaatu fatiha góor gi rek barki salaatu fatiha góor gi gannaaw bu feccee ba pare si la def vidéo bi non suma téléphone bi sax caajut guys billahi taman maa war a ñëw dem liggéey si kanam non mënu maa ree góor gi xam naa yéen xamu leen ko cappaaculi la tudd benn comédien bu doy waar la ci askan moo raw Amie Jóob but anyway guys xaaral ma continuer lu ma doon wax pareegu ma de so guys Adamo ci boppam fay fen su ma paree wax mbiri miyaa mi nit ñi sonnal ak jigéenal Gambian bu naa fekk bi ma leen wax ne woon ci fa dikk di fa doon xas nit ñi naan nit ñi soo gisee Adamo doon leen xam mooy Adamo bu mu jëkkee woon naan Gambian di seen wax yu bon ñi nee ci internet bi Gambian di nangam ay waxtu ci gannaaw jigéen boo fa génnoon de naan soo gisee Adamo yeb ñu di ñu xas Gambian yu dee def yi fi caga si internet bi la di manière caga te mooy champion yi fi caga yi ci internet bi anyway xaaral ma ñëw wax ci moom def na vidéo bu xees mu ne fay jàngal nit ñi ni ñuy xéegantee soo xamee sa jabar noo koy juutalee ci wanag wi yëpp mu sëgg di ko wane gaay so robb bu gàtt ba jël làmmiñ wa di ko kala-kala ca vidéo ba di won góor ñi ni ñu war a li fi ne ni ñu war a defee seen làmmiñ wi ci jigéen ja ba jigéen ja ñëw parce que salaatu fatiha gannaaw bu waxee ne askan wi ñooy def lu bon ba Adamo yëpp leen ñooy wax waxi xaj ak manière xaj ba Adamo yëpp leen anyway guys Adamo mii ni Gambian yi may bind naan Adamo man maa tax mu yab Gambian yi ñooñ fañ ma yab Adamo man taxuma mu yab benn Gambian Adamo fa dox xaj bu wincal génnam ba pare vidéo bu xees bu mu def nii rek exactly Adamo mu ne soo gisee mu tànc ci jigéen ji xas ko wax ko yópp yi mu ko wax moom su meree duy mën a xemal moo tax duy xam nu muy xemalee moo tax fa dundu métit fa traumatise ba confis dof te gis nga askan yi bu nga defee gune lañ lay métital traumatise la ba soo bawut sa xel doo leen yërëm soo magee doo leen ba xel xaj nga leen di def gisoo geneen góor gi jóg noonu di saaga po ëllifin yi xaw ma bébi rasta xaw ma xayam di saaga sëriñ yeeg lu ne góor googu bu la waxoon lu ko askan wi def ba tax mu xamee métit woo ci askan yi ba def leen xaj tuu ñoom ñëpp góor googu fay jékki-jékki ne mbooleem doomu aadama njaay buy dund sa nangami ndey si àdduna si tuu cay nii sa arab ak ñëpp ay ndeysaan askan wi ba leen toroxal gune askan wi wax naa leen ngeen ba toroxal gune ngeen të feegi na ngi dóor gune di toroxal gune ka sexual abuse gune ka gune yi dund métit ci seen biir dangeen mag di xam agressé yi hëg wax yu bon yi hëg gëma di sa bopp yi hëg sëy yu bon yi hëg nguur yu bon yi hëg xarit yu bon yi hëg askan wi rek nim nëbee nii dana gën a nëb de ku mën a doon it ci askan wi kum do anyway guys comme nu ma leen koy waxee rek askan wi man suma liggéey ak ñoom soo gisee mu xaw a xuute tuuti is because man maa xam lu ñu dal di jàng gune bu dundee métit yuram gi ni muy mel ak ni ko métit yi def loo ak nangam moom laay xam moo tax te ñi xamuñ ko moo tax ñu mel nii man ma koo xam moo tax ma yërëm askan yi moo tax may xem fenn su ñoom suñuy dem ci kaw me ne man ma xem fii looloo tax waaye du ne ma leen a ragal wala nangam kenn faalewu xaj bu wincal génnam kii man sax mën naa koo dóor ku koy ragal man Adamo bu génnoon taxaw ci biti ne ma génnal ma génn xanaa mu xamee paaka waaye bu amul paaka mag loxo rek mën naa dóor Adamo barki salaatu fatiha man Amie Jóob mën naa dóor kii fel wuñ jaale wii waaye gi nga Adamo vidéo bii fay fen ma continuer ci lii pare lonk yeneen vidéo yi bala maa dem ndax may ñëw liggéey si te suma téléphone bi caaju xaw ma ana suma caajo gi nga Adamo vidéo bii mu defal gune jigéen ak Sénégal gi fecc noonu fa génne woon taatam yi xaw ma lan gune jigéen nga saaga ko ci tax mu def lii
mooy bam ta seew nag niti si di jóob yi ñu bugg koo dóor noonu fa xam saas danañ ko dóori gi nga Adamo dóor wi ko askan wi di dóor si mbala tëjlu ko mbala xàq dal ko mu mujjee fu bon da ngeen ko gis fat yéen ñu bon ñu koy puus yépp waaye su ngeen ko gisee nag xam leen ne seen bos a ngi ñëw yéen it ndax yéen a ko puus ba tax xàq jooj dal ko kon moom it xàqam daf leen di dal again ndax dofu leen duhu leen gune magi jëmm ngeen mu leer leen ni ngeen koy puus ni mu di ko def jaaduwut waru leen koo def ngeen dund métti te yépp askan wi te bon tax ngeen di ko si puus du leen jik barki salaatu Faatiha man Amie Jobe su ma dundee su ma deexee da ngeen xam ne lii du leen jik yéen ñiy puus Adamo ak ku mel ni moom yépp loolu laa bëgg a leeral ok léegi Adamo gannaaw bu ñu defee vidéo bu bon bi xamul lu mu waxul gune gi dikk ne fetek Sidi Diop xoo ko xam naa jox ko xaalis neexal ko ndeysaan ndig bañ rek mu continuer liggéey bu bon bi muy def gune gi ndeysaan ku dem gune gi fa stress wax ne fa bugg a xaru ay doon noonu ndeysaan xamee naqat ay ko renam mu ñëw ne fetek askan wi ba leen li ma doon wax yee fàtte leen ko xam nga man suma meree may aalu wax lu ëpp waaw waaye kii kay ku baax la waajuram yi wax nañ ma ne ku baax la man maa rus sax ma koo yërëm sax nangam fàtte leen li ma waxoon yëpp waaw ku baax la kay nii naa xala defaraat wax ji daal di dem Adamo loolu du yombee noonu de du yombee noonu du ci mucc kii xaqam dana la dal bu la defu dara it nga génnee taatami loolu doy te yow sa taati bopp yi bi nga ko summee génnee ko fii ku la ko wax nga mer te yaa ko summil sa bopp summeeku nga summeeku sa taati bopp yi génnee ko ni golo gu si butu te ku la ko wax fi ne nga mer kat te yaa summeekul sa bopp ni naar buñ jaale ci digg àddina si Adamo ba pare ku la ko wax nga takk xare waxuma laa keneen koo xam ne nag defu ko woon ci digg àddina si yow la neex nga weer ko xam nga kooku la bosam di gën a métti exactly yow guneeg jigéen gii nga nga def ko leen ko def ba pare guneeg jigéen gii nga dikk ne fetek naan yaa ngi defaraat ndox moo tuur ci suuf mënoo koo buubaat du woo malaaka ndox ma xas na ba muus sa suuf sa ba pare xas nga ba tànc ko Sénégal askan wi Gambeeg Sénégal yëpp di seetaan ennemi mi yëpp di ree du la jig ronkoñam yooyu du la jig kii li dana ko jooy fukki at ndeysaan ronkoñam mi du la jig moom ak moromam ñi ngay def vidéo yu jéggi dayo yu dund métit yu sañ yu bon yi sañu métit duwut sañu métit duwut jàmbaar ku ko gis te doon xam na ne sañu traumatise la ak sañu ku dof ku sa askan toroxal ba nga def leen xaj loolu duwut sañ yàpp sa waajur def ko muy xaj tax nga di ko saagalu ndey bët bu set duwut sañ duwut jàmbaar nit ñi koy promote yëpp xam nañ ko fañ dund métit ni yow moo tax ñu di ko promote nit ñi lay seetaan duñ lay delloo saagay ragaluñ la sa juróom-ñaari maam sax ragaluñ ko fañ do nit fañ xam ne xaj bu wincal geenam nga te sa dox xaj gi du tax ñoom ñu dox xaj kon ñu jaale la jaroo ko xamoo barke boobu nga dox xaj ba pare def ñëpp xaj mukk ak i nitam yenn nit ñi kenn mënul leen a def xaj bu àddina si yëpp xandoon dox xajit duñ ko nangu ndax ñoom nit lañ moo tax duñ la topp du ne fañ la ragal fañ jombale seen bopp di la topp fiya ku leen fayoon ay junni sax duñ la topp parce que fa ñuy baqeel gune yi it bugguñ gune yi yëpp jóg mel ni yow ñuy woon gune yi ne ñun ñëpp nañ leen dox xaj yow soo faalewut gune yi because xaj nga fa xam nit ñu faale gune yi looloo tax waaye gi nga yow ak ñi ne sa gannaaw xaqi askan wi danañ leen dal ñi muy ñuy like sa vidéo yi ñuy séddoo sa vidéo yi ak nit ñi nga xam ne ñoo lay may xaalis ak di la kool ci ron naan la yaa fi ne ñëpp xaqi askan wi yal na leen dal digg bëccëg ngeen gis ko léegi te du yàgg mboolem ku ngeen mas a jooyloo mu tëdd guddi di jooy yaayam tëdd guddi di jooy mu tëdd guddi di mbokkam bi tëdd guddi di jooy yàlla na xaywa dal leen yéen ñëpp muy yow ak ñi ne sa gannaaw yëpp Adamo na askan wi yëpp di julli di leen ñaan yàlla askan wi leen ëpp doole ndax yéen fi ngeen toll nii ak àdduna nu mu leen manee nu ngeen réeree te dundu métti te sañ te dof ñaan rek kaman si yéen dara jarul di leen dóor di tëddi kaso jarul di leen def leen fañ leen di ñaan yàlla dana diil ak yéen diil boo xam ne muy yow ak ñi ne sa gannaaw Adamo ak ñi mel ni yow ak ñi ne seen gannaaw ifin góor gi saaga sëriñ yi noonu keneen ki génn xeex di saaga sëriñ yi kooku tam Adamo lay toppandoo loo xam ne loo fa ne moo tax kooku di ko def fa gis Adamo di génni saaga ngeen di fa dem di ko bës léegi nag muy saaga seen sëriñ yi neexul leen tur ki jam gisagu leen dara
yéen Sénégal ak Gambie askan bu bon bu dund métit bi. wax naa leen depuis dee wan ne leen su nit di def métit vidéo bu bon bu jéggi dayo xam leen ne su ngeen koy support ñu fukk yu mel ni moom téeméer yu mel ni moom danañ jóg te suñ jógee yow doo ci mucc. waaye yéen seen yuur gi duy dox fa nëb ngeen di support vidéo boo xam ne dafa bon ba jéggi dayo mel ni xalaatu leen ne loolu dana ñëwaat ba attaque leen yéen wér ngeen. fi mu ne góor gu xees gi jóg nag nekk maami Adamo di saaga sëriñ yëpp may wax Adamo naan ko bul saaga sëriñ yi saaga la yaa ko jànga saaga pare ne ko fii ngay xem ak saaga yi bul xem fële mais ne yow yaa ko gën yaa ko raw. gisoo ko ni muy saaga sëriñ yëpp bay saaga xaduna si yëpp ko fay wane xaduna si yëpp seen nanga mu ndey far wax ja jeex. kii saaga sëriñ yi noonu ngeen mer naan ko danaa la rey fu ngeen koy rey jëm xanaa du yéen ñi dee ne si Adamo di naan ko yaa fi ne yéenay dem sa moo naan ngeen koy rey gisagu leen dara. su ma leen di wax ne su ngeen di support vidéo yu bon yi ngeen koy def pour ñeneen jóg di ko def ngeen foog ne man ñooñu lay xañaane view yuñ jaale yi lu ci nit di xañaan view yu bon nit dana ko xañaane xanaa view yu baax sax boog view yu bon yoo xam ne ku la fayoon ay junni doo def la borom di def danga ko xañaane borom nga koy xañaane wala nga koy yërëm wala ngay mer sa askan wi ñuy yàq ban la ci exactly def lu bon luy joxe view ku ne mën na ko. man tey ma neexoon may dagg saaga yi ndey ñëpp di seetaan bu ma neexoon ma summeeku juutu wala may waxi caga génnee laa mi ñaka manière caga ñëpp di seetaan ndax loolu dana dimbale suma askan noo seetaan yi lu may jëriñ du tere bu ma waree dee suba xëy dee ñu tàgge ma nii fàtt ñu naan xanaa du moo doon def vidéo démb. ku dof ba xamul loolu dundu métti tax xamadi dof ba xamul loolu yéen mag ñi ne ci gannaaw yéen ñi ne ci gannaaw dofu leen gu ne gu xam fukki at ak juróom-ñett sax dofatut moo ko tay bu gisee oto du jàll ngeen di bëtloo di ko séddoo. very good nag gi ngeen góor ak pël gi génn xees noonu xama fu mu ne làqu bitim réew fii di saaga sëriñ yëpp tout continuer leen gisagu leen dara dem leen ci Adamo rek di promo di na fekk di lu métti di bon te bëggu leen Adamo ngeen koo bañ bës ngeen di wut si moom ak li muy xam bës yu bon yooyu moo tax ngeen di ko jox mbugg su xamutoon bës yu bon yooyu du ngeen ko faale su doon waxi nit du ngeen ko faale wu leen ko moom ci boppam Wally Seck yu ne ci gannaawam bu xamutoon xaalis du ko faale bu Wally Seck doon def yëfi nit ni bàyyam sax mbaa dana ko faale. Wally Seck manière am yeeg ni jikko ji mu xamee ba tax mu làqu ci gannaaw Adamo moo tax Adamo topp ko waaye faale wut Wally Seck moo góor ga demoon ca programme am ba noonu ba seet mu xacci sa kër ga rek sëpp vidéo di ko xas ñoo xem feek taxay dal leen waaye xaqi askan na leen dal acca leen man nag maa ngi ñëw fi ne nii si suma sista buy woy nii laa ñëw kii fa xam woy wu xees mu génnee xaj yi leen nit ñu bon ñi lay jóg jël ko fa muy feccee di ko tuuti leen ko mu ngay fecc de oh my god fi ne fa firi fa yàqu ba mu yàqoo lum de kii fa do Wally Seck mu nga xam ne mu nga jël nit ñi indi leen sa programme ba ñu def taati nee naan lan dama doon ko wax fii bu yàggul ngeen jóg Amie dof I don't care Amie dof ak nangal loolu du ma tax a dof ku ma xéene dof yow yaay dof ba xenu daal la jël ay pot bënd ko lonko ko sa baat bi gunee di la tëggal ngay fecc man yéen ñi may woowee dof yëpp maa leen gën a wét yéenay dem di bës Adamo di ko support de man de sama bët bi si pegg bi fi fay génnee furit loolu la xewal démb ba tey xam nga loolu lu koy def ku leen mës a gis askan wi rek man moo ma jaaxal aadi doo ma indi suma caaja baa fii la ne woon de xam faatoo ko jëlam de aadi ma téléphone bi caaju tama sonn maa war a liggéey guddi bi taxaw ma waxal leen guys gi nga kii Miami fa tàmbalee woy xees nit ñi jóg di ko tuuti xam nga askani fa am nit ñu mel ni Adamo nga xam ne fa ñuy ànd ak Wally Seck keneen ku jóg rek ñu tiit xalaat ne kii dana ñëw ba raw Wally Seck rek ñu commencé di ko tuutil si saasi naan ko yow rek yaa fi ne kenn du la fi dindi yaa fi moom fii àdduna la kenn moomu ko ba leen soxot ak dundu mitit ak bon ku mën a wëy ku ne na wëy moromam ko wëy nit ña déglu wëy yooyu yëpp man sax mën naa xa déglu lu ma téeméeri wëykat ci yénoo ci benn semaine wala ci ñaari fan ndax booy play wëy musique yi fa ñuy continuer di ñëw ba leen soxot ak siis ak lamsingu xaddina sile xaddina jarul lamsingu moomu leen ko ngeen di deeta kenn xamul kañ la lii lum do fi mu ne kii fa tàmbali di wëy ñu jël ko lifin ko wëy bam solee tubéy ji noonu foog naa nataaloon naa ko sax ndax xawam maa sonn fi ne mënuma wut nataal ba sax xam ngeen wëyam bi may wax bu xees boobu bëggëj xaw rekk nit ña tëb mu nga sal tubéy yu der ji xonq jooja askan wi rek si bon nataal tubéy ba defut lu bon kat
di fecc ni rek fecc bu xem ñu tëb hii ko nim si juutoo ko ni muy def fa bonta yàqu fi mu ne de hii caaja ba de xaw ma anam Fatou yët ma suma caaja ba indil ma ko foog naa mu nga suma néeg bu fekkee ne caaja bi ne woon fii yaa ko jël fi ne luñ bëgg jigéen joo xam ne fi ne nii fa sëy ba tas bum génn bum na tëju di jooy di xamee naqat yow nga ne ci nit di fa muñ naqat ay xat naqat wa jeex suma caaja ba yót leen ma ko ngir yàlla téléphone bi dana fay te ngeen yotaale ma suma butéelam ndox bi ma naan aadi jox ma suma butéelam ndox bi ak caaja bi foofu su fekkee ne fi mu ne nii borom sëy ba tas na fay toog dee xam lan moom laa leen di laaj ngeen ne borom bu mu génnati mu dem wax naa aadi mu jox ma suma butéelam ndox ba pologal ma ko fii su fekkee ne borom sëy ba tas na borom nu muy def fi ne fay toog di dee su génnee def boppam nit di enjoy ngeen a bañ jigéen ju xam jàmm nag soxot te dund métit te confit dof yéen ñu mel nii tout yow taxalaloo ma lifin bi fii di ndax tàkk na to sum li caaja bi baaxut Fatou beneen caaja ba nga ma war a jox yóot ma suma caaja bu baax ba mu ngi si baag bi ma de bi may liggéeyee jee noonu caaja bi baaxut doxut fay kuy xamaj te man maa sonn su fekkee ne jigéen jëf na ni sëy bi tas na jigéen ja fay toog di jooy di yërëmtal way suma sëy bi tas na dee na way xam naa gàcce dee di jooy yàlla digg tere jigéen ja ne ca sëy ba ñaata xat di sonn di jooy góor ga ne mukk du baax sëy ba tas ngeen ne na continuer xat di sonn di jooy ay waay xaw yéen a bañ jigéen waaye te bugg jigéen ju dee ak naqat yéen lu ngeen do fi mu ne nii sëy ba tas na borom fay continuer ci peelu def boppam nit di dundu xadunaam di yar ay doomam toog xaar jëkkër ju xam fayda takk borom man de lii jaaxal na ma ndax fa polagu tam musiba tàkkutoon hey kasaara ku dem caaje ba leen doon ndox ko anyway su fekkee ne fi ne nii sëy ba tas na ngeen ne borom na toog di yërëmtalu mel ni jëkkër ju dee jëkkër ju baax te dee ne jëkkër ju bon bu dee ngay fecc ci kanam nit ñi nga yërëmtalu bu nit ñi demee nga fecc pàkkarti ne yàlla baaxal ma waaye may fecc jëkkër ju bon nga koy ñaan mu dee xam na jigéen ñoo xam ne fa ñuy ñaan pour jëkkër ji dee barki salaatu faatee ngir métit wëpp waaye suy jëkkër ju baax la su dee ci ngay yërëmtalu ba góor gu ñëw bugg laa takk sax nga lànk waaye léegi jëkkër joo xam ne nga tàggoog moom mu di la fitnaa ba nga tàggoog moom ñu ne bul happy bul fecc bul wëy na nga dem làqu di jooy di yërëmtalu muuru ibaadu di asalaamaaleykum suma sëy fa tas asalaamaaleykum bokku never baleen ni ngeen mel baleen nit kii mu continuer def misigam beeg wëyam yi new di def ji koy ràncang ji hëpp fa xamee ay doom kii koo gis xam ne ku wét la te yaru duy mën a xool nit ci bët du def ji koy xay yëpp baleen ko commencé ngeen di ko tuutil bon ngeen te dundu métti te soxot de te ngeen ne man maa dundu métti te soxot yéen a ma raw man may wax dëgg rek barki yàlla yéen a ma raw man may wax dëgg rek te buggulee suma dëgg gi do you understand this kii baleen ko bu leen ràng fi ne nii ci moom di ko di jël fa muy feccee noonu sëgg ngeen di naat di ko tuuti la ka ngeen di ko de seen jikko ju sew ju bon ji leen baleen doomi jàmbur ji xaqam dana leen dal de kii fa doon sonn ca sëyam ba jëkkëram 3 yoon la ko fase wax nañ ko ndig sëy bu bon man sama benn kol si noonu la jëkkër ja 3 yoon la ko fase te saawum ko fasee dikk jooy hik I love you baal ma xaw ma lu tax ma dóor la dootuma ko defati seytaane la dal di ñaan ba kooka jëlaa ko ndax kooka fa ko bugg mu dóoraat ko xoj ko ba kooka bugg a xam ñu tàggooxaat mu dikkaat hik baal ma I love you jëlaat ko te kooka 2 doom yu góor la ko jural yoo xam ne moo góor gi fa nuroo ba mel ni ay maga rakk faalewul loolu góor gu bon te dundu métti te soxot fa lay rey boo demul nobee xoo ko nobeel man ta faj nit nobeel feeling rek la sa feeling ñi nga xam ci nit ki du tax nit ki faju wala mu def boppam nit ci xolam bi moom ci boppam yuuram gi ni muy doxee loolu mënu koo wecc nit ku doon nit rek moom mooy nangu nobeel wecc ko su doxee nit nga nob ko mu nob la fay xalaat ne nobeel gi de bëgguma koo ñàkk ndik su dëgër bopp rek warta jar loolu kon nag xalawaa ñaan rek waaye ku dëgër bopp te dundu métti te bañ boppam du nangoo protect loof bi fay fàtte ne loof bi pour boppam la su la loofee sax fa koy yàq ba pare nga dem muy jooy
comme ni kii jëkkatam di ak woy woyi naa feq Mia comme dëjëb tubaab buñ jaale woyam wu bon woowa ku ko laaj woy woowa anyway nexuma ci woy woo sax tey fa ko nopp ba tey ñu yaamu rafet mi rek masàllaa du neex a bañ de fa war a faju góor gu ko fa dund métti te kon fi dof si kiñam bi ni Osama bin Laden muñ jaale waaye moo koy yëg waaye yéen ñun naa fekk ñi baleen miyaa laa leen wax baleen soxot ak dund métit bu leen fi ràng di jéem a yàqal miyaa mi leen ngeen gis ne mën naa woy ngeen xañaanta bon moos baleen ko mbaa ñu suuli leen dégg ngeen li ma leen wax naa leen ko nag surtout yéen ñiy làqu ci xaj yi mel ni Adamo ñu di leen saagaal askan wi baleen nit ñi le yàlla na leen xàqi askan wi dal bañ di leen toggal pepp ak diw insha allahu ngeen feebar ba mel ni màggati tubaab yi bay fomp seen dayee fële du ngeen a bon rek ta bàjjo fi mu ne nii Miami ba leen ko ma ñëw samp beneen jigéeni Gambien bi ma leen di wax noonu bala maa dem baleen Miami su ko wéyee dëgg des dégg ngeen baleen Miyaa fa tàmbalee woy xees sëy bu tas du tax borom tëju di jooy jigéen ñu bari noonu la ñuy def duñ sëyaat ngir sëy bu tas fa ñuy ragal góor ñi ñëpp di xalaat négatif yërëm seen bopp di yërëm talu di jooy dafay tax ñu xamee naqadi deret di dóor gune yeeka di leen xasaka yërëm talu di jooy it's not good surtout bu fekkee yaa ngi woon ci sëy bi di sonn ndeysaan ay xat di muñ sëy ba tas nga continuer di xamee naqat mooy ne yow sax aduna yëpp doo am jàmm waay just because jigéen nga waay jigéen yi ñëpp a ngi jàng fi ne bu sëy tase yi ñu gëm seen bopp def seen bopp nit happy waaye positive protect seen bopp buñ nekk di def golo gu ñu tëddat maanaam xut ku baax kuñ xóolu ñu sëy ak moom jéem a xamanteeg borom suñ gisee ne kii fa leen di yërëm di leen baqel su leen takkee du leen torxal comme kële ñu sëy ak moom continuer seen àdduna loolu la jigéen ñi ñëpp di jàng fi mu ne ñaari façon ngi sëy jigéen ñoo dee tas seen sëy ñaari façon ngi sëy yu tas moo dee xam ki nga xam ne fa tas bi ko sëy ba baaxutoon ak ki nga xam ne fa tas bi ko dafa bugg a ràncang bon loolu dañ wuute kii koo gis xam ne niroowut nit ku ràncang kii bët sax du la xool man nit rek laa xam kii du xool nit ci bët kii su ràncangoon sëyam ba tas na bu yàgg dafa muñ lu yàgg lim muñ nit ñi koy tuutil nag naan artiste la ba pare génn wax ne di wax problème am ci nit ñi noo di wax lum daj ak jëkkatam kii waxul lum daj ak jëkkatam de kii buñ ko interview sax fay bañ a wax ndeysaan te kii bu nit ñi xamee ne jëkkatam fa ko doon dóor sax loolu ngay na xam sax jógut wax ko comme yeneen artistes yi nit ñi def Rihanna sax biñ ko doon dóor fii fa génn wax ko pour dimbale nit ñi fañ war a wax buñ leen di dóor pour nit ñi xam ne dóor nit dafa xam te dafa réel te nit ñi fañ ko war a ba man mii def wax fii rek ñaata Sénégal yu jigéen ñoo may kool seen góor ci kër di leen dóor bay dóor seen doom yi si digg bitim réew gi ñaata sénégalais yu jigéen maa ko dul wax rek ndax ñooñu duñu bëgg nit ñi yëg ko Europe yëpp Angleterre gi yeneen dëkk yi ko wër even Amérique ba ma tàmbalee vidéo tey li ma kool ci sénégalais yu jigéen moo ëpp si Gambian yi loolu mooy dëgg gi di ma wax ne seen jëkkër dañ leen di dóor seen doom yi su jëkkër ja wàccee liggéey ñuy tiit comme Afrique nañuy def ndax loolu nit war na koo dund nit ku la loof te sooy wàcc liggéey mu tiit instead of happiness ma nijaay ngi ñëw taxal cuuraay happy xam ne si ñëwee nga koy lëng foon ko ne ko bi namoon naa la ngeen ne si jàmm mu jox la nga reer dem sangu ngeen tëdd si lal bi xam foon yàlla bindal leen tiyaaba waaye jëkkër joo xam ne suy wàcc nga tiit ndig soxot ak dund métit ak bon ngeenee jël gune ga di ko dóor di ko toroxal ci daara yeeg fu ne ba gune yile suñ magee confis dof ak métit baleen ni ngeen mel te ku wax ngeen mer naan dof yi lan nit ñi di leen wax dëgg ngeen naan dof di hut lay dof bari wax ñàkk jëkkër sëy ay yoon traumatise ñi nañ leen def suñ bopp nit waaye please gis ngeen nit ñi fii def vidéo yi dafa ak traumatise di leen saaga ndey saa yu ne suba ba jant so ak a juutoo ko def yi fi xaj su ngeen xamee kon dof bu traumatise ni man du ngeen sant yàlla at least dof bu traumatise boo xam ne mu ngi ba xel yéen ak seen askan di leen yërëm di ootul muy waxee su ko wee dëgg des baleen kii fa tàmbali xees bu leen tëb di ko xañaane di ko def ci media yi naan leen nam sëggee ak leen nam def fu mu ci ngeen topp ko di ko film di ko tuutil baleen ko xam dana leen dal ñu jaale leen de kii fa sonnoon ca sëyam bële
moo tax mu ba ko ak guneem yële jëkkatam ju na exam bu naa fekk bale def ak sikkim bi ni Osama bin Laden muñ jaale wéy wu bon woowa ni ku ne ci bàmmeeli tubaab dem ca dëkkituwaay ca néegab gent booba néeg bu raglu wo mu dem fa di yuuxu hé Mia namm naa lekk yu neex yee benn jigéen gënu la wax na dëgg benn jigéen gënu ko xam na ak góor ak naa fekk gu ma gi ci TikTok bi yow Mia sa jëkkër wax yu baax la wax si ñoom si yow loolu de waroon na laa gàcceel waaye yow ngay dem ñu di la interview ngay wax te sa jëkkër mu ngi nii wéyal la wéyu baax tagg la hey góor googaa naa fekk ku dem góor googa fay toroxal jabaram dafa bañ jabaram génn def ni Mia xamoo loolu góor ñu bëri xam ngeen lu tax kii mbiram naqadi leen fa ñuy dóor seen jabar yi di leen toroxal comme góor comme jëkkati kii ni mu doon def ñu bañ jabar ja génnee wax ji wala bañ mbokk yëg ko wala xam ne su ko kenn yëgee ñëpp mën nañ koo yëg moo tax ñuy wax bàyyi bu doonde Mia fa bonde ñoo la gën a xam ne jëkkati Mia fan naa fekk te féeg moo tax mu def ak sikkiñ bi ne Osama bin Laden muñ jaale na ne feteeg nag ni béy wu si butu di yuuxu barki salaatu faat ya góor gu bon guys xam ngeen ko yéen even yenn bàyyi sax nga koy xam bàyyi ji nekk bàyyi ju bon di toroxal sa yaay ba pare nga gis ko te boo waxee mu ci peelu nag ni sa yaay mooy ku bon ki ne leen waxante dëgg takkal sa yaay seet du ko faale lu ne mu def boo waxee mu ci peelu nag ne fete def sa yaay the bad guy ba yow gune gi sax fa lay leer ne man de suma baay xam ne ji koy xaj suma yaay ni ko suma baay di def te suma waxee mu ci peelu nag mais ni suma yaay moo bon léegi gune yi ku ñàkk fay dafay ànd ak bàyyi ja def yaay ci xaj ngay xal ku de bàyyi ja fay fen du bàyyi yëpp ay wax dëgg de anyway baleen kii fa sonn foofa ndeysaan ay xat di muñ di korkoreeg doomam ji di sonn ak doomam yo ndeysaan xam ca doom ju dellu sax jëkkër ju naa fekk ja di ko wéy ni ko noonu du ma ko yëg lu mu koy waxee nit ñi féeg ta bon te ñàkk respect gune ga gaañu sax du ko respect di ko tudd ci wéy leen lii rek vidéo bu féeg bu bon booba moo góor ak be génn góor ak sénégalais génn gis naa ni ñee like vidéo ba de góor ñu bon ña ñëpp di like ñu naa fekk ñëpp di like vidéo ba xam like yu bari ma ne xaw lii de danaa ko tudd ci may wax askan wi xam bon lu ñuy like lii Mia warta génn wax li mu wax nii te jëkkër génn wéyal la woyu baax lii de gàcce la war ngaa rus hiye sama bopp bi fa doon métti di maas courant ba ma déggee góor gi courant yi naan car ci suma yuur gi jëkkër ja wax na dëgg Mia fa baax loolu muy rusloo xee Mia sëyal na ko sëy bu set fii jigéen ju fi sëy bu set xam nga ko jigéen ju fi sëy di déglu sa jëkkër di ko muñal mu dira toroxal ngay muñ di jooy ay guddi xam nga ko jëkkër ja nga ko yelloo wax ju baax jam la wax yàllaa ko forcé mu wax ko tayu ko góor gi yàllaa ko forcé mu def woy yu baax woone fay naqadal Mia wala yàq deram wala di wan askan wi ne moom moo baax far fekk ya xamul sax ne loolu fay tax nit ñu doon nit ku mel ni man yëpp xam ne Mia mi moo baaxoon ci sëy bi the whole time moom moo xamee woon jikkoy xaj bi xamuleen ne tayit woyam wu bon wu féeg woo nit tubaab buñ jaale te digg réewam tubaab ma fële na ñibi dégg naa fa bañ a bindal Mia kayiti fase ga na ko bindal kayiti fase ga maa ñu jaale ko Mia fay xam beneen jëkkër ju baax gune gu ndaw la ta rafet léegi ku doon nit takk ko di ko fóon di ko raay di ko massage di ko boot moom mu toog fële di kële ñu ca néegi tubaab yuñ jaale yële di jooy very good te da ngeen góor ñu bon ñi du ngeen def seen bopp nit saa ma leen di wax def leen seen bopp nit ngeen naa man maa dund mbiti te bon waa aja seen jabar yëpp danañ leen ba xam góor ñu baax man mi say téeméer yoon sax everyday góor ñaa nga bugg a takk da nga gis ñenn ñi ne fa ñuy fenn wala këyit lañ bëgg waaye ñeneen ñi ngay gis ne fañ la bëgg te ñu ngi xam këyit xam yëpp faale wuñ loolu jigéen ju baax fa xam góor ñoo xam ne buñ ko gisee fañ koy xam say téeméer yoon sax du tere nga maa jëkk waxuma laa kii tas nii ñu na soo def leen seen bopp nit ñi fa ñuy sëy ba tas xam jëkkat ju baax ju leen bëgg ba raw kële téeméeri yoon def leen ni gune gu ndaw di leen boot di leen karité di leen boot xanaa bu jabar ja diisee ni Ami Jóob muñ jaale ni gën doo ko mën a boot waaye bu melul noonu bu melul di gën guñ jaale ni Ami Jóob nga koy boot maasi Mia yi man de jëkkër ji may boot du caaxaan maa bëgg lekk te diis masha Allah love you guys too su ka wéyee dëgg des baleen kii mu continuer wéyam yile Sénégal seen woykat yi ak Gambie yëpp fañ war a xam woykat yu bëri mu gën ñu ne di déglu ay Bob Marley déglu ay ñag ak yooyu fañ war a déglu seen musique yi doyut bu leen foog ne li ñu xam fa bëri su kii malee woy su kii génnee ñeneen ñi duñ xamante ni déedéet li ñu xam doyut loolu mooy dëgg gi kenn du mën a di déglu ay Bébiyaan déglu Wally Seck rek déglu Bébiyaan rek mais ni Adamo muñ jaale mi promote Wally Seck ak Bébiyaan rek naa fekk ta bon ta soxot
te ñoo ñi bon tax ñu di ko support ci loolu muy tuutil yeneen artistes yi di leen promote ñoom suñ soxatutoon fañ koy wax ne ko Adamo defal sa bopp ni doo mën a nekk ñun xarit ba pare di xas suñ moromi artistes yi fa ñuy foog ne ñun ñoo la yónni soo ko baxul fañ lay ba suñ ko waxoon mu def boppam ni te ba nit ñi waaye déedéet ñoom ñoo bugg loolu del loofit di ko kool di ree di xam naa nit ñu bon ñi noonu lañ ne def boo defee vidéo bu bon ñu kool la di ree si ron hey yow rek dégg naa li nga wax soo fani ba yow rek a baax si ñoom dund métit te bon ba leen ni ngeen mel bu leen di nekk di yónni xaj yi la ñu ne di fitnaa nit ñi le moos ba leen nit ki yéen newspaper yi bind nit ki fu mu ci ngeen bind ko di ko tuutil lu mu fecc ngeen bind ko di ko tuutil ba leen ko dem leen ca wuyu Wally Seck wu xees wu bon woo naan booy xaw ma lan mel ni wuyu góor jigéen wuñ jaale sexy boy moos loola ngeen war a posté yéen newspaper yuñ jaale yi posté ya feccam mu doon def nu lu ci xaay posté ji leen Wally Seck wuy sexy boy góor jigéenam boobu gisu leen wuyu góor jigéenam wu xees bi ba leen naa fekk waay posté ji leen ko mbaa ñu jaale leen te ngeen ba maya wax naa leen ko nag su ngeen baxul maya xaq xam na ne leen daal de fa sonnoon ca séembale di muy ay xat génn fi ne bugg a def xadu naam dund ak doomam yi la xamaat jëkkër ju baax toog moos ngeen di ko fitnaal moos baax na wax naa leen ko nag maa ngi ñëw lonk jigéeni Gambien ju naa fekk ji ne ci askan wi ba pare soga dem jigéeni Gambien ji laa leen di wax gaay taxaw leen mën naa na ko ndox barke salaatu faatiha guys no bismillah gaay yi ngeen jigéeni Gambien gi guddi bii nii kenn du am jàmm barki salaatu faatiha guys ah taxaw leen moo xam leen lu tax may ree gi ngeen jigéen ji mooy jigéen ji nga xam ne moo defaloon fii vidéo bu yàggu weer ay weer si gannaaw noonu time bi ma Gambien yi amee woon di ma cawtee noonu di ma bugg a fay noonu mu jóg moom it defal ma vidéo di ma xas ne man naa bali may wax nangam man may jooj nit ñi te man maa bon te may jooj nit ñi di leen wax naa ni ngeen mel baaxul tànga te maa xamee doom daal di waare daal di def doppam comme nit ku baax tax mu di ma tuumaal ay ñàkk fayda daal ak a jos di ma xas daal si ngelaw léegi jigéen ji su ma xàq ko daal xam nga tax maa leen ko ndax jigéen ji fan naa fekk te bon duut vidéo bii rek moom la def de xamoon naa beneen nataalam boo xam ne mu ngi ko defoon di fecci juutu anam fecci juutu aka def fecc xaj ci internet bi le ba nga ne kii du moom ba pare mu ñëw di xas yeneen Gambien yi koy def fàtte ngeen time bi Adamo moo defoon vidéo di xas Gambien yi vidéo bu ndaw la woon nii foog na naan Gambien yi nga xam ne ñooy fecc bon ko wax yu bon ci internet bi you know waxi caga fàtte ngeen ko fa ñëwoon def réaction sa vidéo boobu yéen yëgu leen ni kii jigéen jooj la kii mooy fecc nii ak yeneen fecc yu gën a bon bi mu def vidéo mu def réaction vidéo ne Adamo wax nga dëgg kay Gambien yi nga xam ne ñoo dee waxi caga yi waxi bon yi si askan bi ñoom ñoo tax nii yëpp Gambien yi dañ war a bàyyi nu ñooy def def yi fi bon si askan bi waxi caga yi bon waxi ñaaw nit danga jigéen dafa fonka boppam xaw ma lan rek ormal boppam xaw ma lan waxi naa fi xam ba pare te fekk moom depuis Facebook nit ñi xamee nañ ko ci yëfi rancang ak fecci rancang ak manière rancang kat TikTok yi fa koy def ma ne kii de naa fekk ne waaye ma ne pata di ko seetaan far xaqi jigéen ña dal ko xam nga tax maa la ko kii fi ne nii vidéo nataalam bi ma lonkoon bu yàggut nii anam bii xam nga nataal bi lu kii di wax nii kii fa làmmiñam yu génnee nii kii xanaa xamu ne làmmiñam yi fa ko doon kalakala nii génnee ko di ko kalakala nii fa ko doon kalakala nii gaay ci nataal bi mu ne yow nga war a sëgg juutu nii yow jigéen ji boo sëggee juutu nii góor gi na ne sa gannaaw mu ne fa doon defaraat wax ji de sa jëkkët
sa jëkkër dafa war a nekk sa gannaaw nii sa jëkkër you know di woon nit ñi ne jëkkat laay waxoo mën dooyaan no pare naa ci askan wi sa jëkkër nekk sa gannaaw nga siga soo sigee nga juutu nii yow jabar bi loolu laa ñëw wax si tey yéen gars yi suma gars yi tey dama ñëw pour jàngal leen nu ngeen di juutalee jabar ji def seen laamin bi foofu bem daanu soo yow jabar ji soo taxawee nii nga siga nii def nii si wanag bi ubbi sa tànkay juutu nii góor bi ñëw nekk sa gannaaw su nekkee sa gannaaw mu jonkon jël laamiñam bi def ko nii sa awra bi def laamiñam bi ni dafa doon def laamiñ di ko kalkal nii barki salaatu fatiha gaay gi nga gémmiñ gi nii ni melee ni sàgganu golo nii mu ne laamiñ wi la doon génnee laamiñ di ko kalakala nii ak laamiñ wu gàtt wi te tuuti na barki yàlla fa ko doon kalakala ci vidéo bi noonu mu ne fay woon góor ñi ni war a kalakala laamiñ ci awra jigéen ñi kii nga xam ne moo doon wax bu yàggu ne Adamo fay xas Gambien yi parce que fa ñuy wax waxi xaj waxi caga te Gambien yi fañ ko war a ba kii moo jóg def lii no am dreaming may gént de mu daal di pare ne boo ko defee noonu daal di jigéen ji fekk mu ngi sëgg juutu robe bu gàtt la sol nii ci vidéo bi ni muy wax nag de moo xanaa xamoo ne kii nim sëggee nii mu ne jabar ji moo war a sëggee nii ci wanag bi juutu góor gi ne ci gannaawam di jël làmmiñ di ko kala barki salaatu faatiya loolu la kii doon wax guys ba pare mu dellu ne taxaw daal di jóg taxaw ne yow jigéen ji it nga daal di jël xawra góor gi sex ko léegi mu daal di taxaw wane jigéen ji it nu mu war a sexee xawra góor gi góor gi nii lay taxawee nga daal di jël xawraam bi sex ko yow it nii mu daal di laal kanamam gi won la ne la kat boo sexee xawra bi yow it nii def ko nii góor gi it daal di dana daal di wàcc foofu ngeen daal di sangu génn hiyee kii hay waxal nit ñi ni ñuy juutalante ci wanag laa ilaha illallah muhammad rasulullah kii nga xam ne mu ne Gambien yi fa ñuy waxee xaj moo tax Adamo doon leen xas bu yàggul guys ku ma sa gis lii na ko wax te kii du lii rek de kii xam na Assane gi nga Assane mi wax waxi xaj yi ci internet yi moom it fa xam benn vidéo xaj bu Assane defoon naan jigéen nii nga koy def jigéen naa nga koy def mu jël vidéo ba diwat ko naan sa digg vidéo ba barki salaatu fatiha ca digg TikTokam ba lu Assane di wax rek muy mañeeroo karaayu jël baaraam ba di ruux sa gémmiñ nga di mañeeru ni Ami Jóob muñ jaale mel ni ku mar góor ju niyaat no am dreaming benn jigéen ji moo def loolu bu yàggul guys xaw ma ndax vidéo mu ngi ko xamee ba teyam déet sa TikTokam ba kii nga xam ne mu ne Adamo fa doon xas Gambien bi ko seen waxi xaj yi ñuy wax ci internet bi exactly suma xàq ko daal xam nga ba ko suma xàq dalee mooy ba mu ñëwee ne man la doon xas ba ma Gambien di doon xas noonu si ngelaw bu yàggul noonu ay weer si gannaaw noonu mu ñëw ne man la doon xas ne man may lonk nit ñi di wax te maa xamee ay doom maa war a uytu bi ko nit ñi may lonk di wax mais ni nit ñi baaxuñ wala doomi nit ñi baaxuñ man suma doom yi mën nañoo mag bon you know something like this la doon wax mu di ma tuumaal ay stupide tuumaal you know di ma xas si ngelaw noonu fay xeesal nag ba yaram wi mel ni mbëtt muñ jaale de moo tax bëggut ma ndig li ma ko xam nga ma ko waxoon mu ba xeesal bu ma taseeg moom first time ñu toog waxtaan ma ko waxoon na ba xeesal ndeke fa ma xamee ci xol ci loolu te tëbu ma rek ne ko baxal xeesal de moo waxoon ne fa bugg a xam jëkkati tubaab ma ne ko soo buggee xam jëkkati tubaab ngay ba xeesal bi ko tubaab yi bari bugguñ xeesal ñu laay bi moo leen siy neex loolu de la ma mere woon fa fekkoon mu yàgg maa mere anyway guys mu ràng jóg xas ma ca vidéo booba xamul lu ma waxutoon ma di ko seetaan mu dellu def vidéo ne Gambien yi soo gisee sénégalais di leen xas ñooy wax waxi xaj ma xane fay fen waaye ma di ko seetaan far mu ñëw na xaq nit ñi dal ko nag mu ñëw def yu fi xajam yii fekk yàgg naa def yu fi xaj yi waaye daf doon féeg fay ñëw fecc xaj fecc juutu def yu fi xaj comme maanaam façon feccam bu ma leen wonoon noonu bu yàggu anamu sax jos naaw laa leen lonkaloon benn feccam fay ñëw fecc def fecc fi xaj fecc def génnee yaramam wi juutu def yëfi desperate daal maanaam jigéen ju desperate te gëma di boppam te yàkkamti daal you know mel ni hopeless bu nekk ci biir night club daal ci baal poussière buñ jaalee daal you know maanaam façon ngi fecc yi bi sax beneen feccam la woon nii de nataal bee baaxul rek waaye bii it badaay si neen la soloon
ba pare di juutu aka ëlbati kuy wincali rek ni hopeless buñ jaale di def ay manière fa ko yàgga def nag aka wax waxi xaj fa ko yàgga def moo tax ba mu waxee woon Gambien yi loolu sax Gambien yu bari ñoo meroon naan xaay xanaa du diw sàngam mi mooy wax diw sàngam mi rek ni mu bonee moom ci fam war naa wax li liggéeyam bu bon bi si internet di moos far mu ñëw def vidéo xaj bi so loolu lan la mooy ne fa féeg ta bon te li muy wax askan wi naan seen vidéo yu bon yeta Adamo xas leen Adamo xasut askan wi bi ko sa vidéo yu bon Adamo moo gën a bon askan wi muy xas yëpp lii yëpp moom la fay def mbéccoog neen lii ne ku xam sa nijaay ba guddi jot ba ngeen war a feeloo ci kaw ci biir néeg lii léegi mu ne Gambie ni Adamo fa leen doon xas bi parce que ñooy waxi caga te fay wax waxi caga te fay def taati neen te fay def yëfi xaj yu raw nit yeneen nit ñi sax li ñuy def ci internet bi xàqi nit ñee ko daal moo tax mu ñëw di féeg di xas nit ñi pare di def lu raw nit ñi li ñuy def ci digg internet bi mais nit ko dof kii fa kon fi dof de moo tax ma lonk ko waaye moom soxalul ma sax li ma soxal mooy ngeen bakke suma woykat bi nun tudd Mia fa mën a woy ndeysaan dafa jóg xees ku ko dimbalewul nga ba ko ak Adamo vidéo bu bon bi mu def di fay di fen soo xam na góor gi it ku ne ci askan wi di wax góor gi di wax naan moom jëkkëri jabari jàmbur lay hut gi nga góor gi bu mu leen tiital guys kenn xamul lu muy niru na waaye fa ne moo dàq àddina si de góor gi bu mu leen tiital xam nga tax ma wax leen ko askan wi jigéen ñu wér ñi faale wuñ maasi kii golo gu lakk gi loolu mooy dëgg gi fa foog ne moo dàq àddina si yéen moodu yeeg yéen askan wi rek yéen ñi xamee jabar gu ne Afrique wala xamee jabar fii bu leen tiit ngir kii fa bugg a tas seen sëy yi mu ne moom borom jabar lay hut su gisee borom jëkkër lay hut su gisee borom jëkkër ja fay tëdd ak moom baay foos ndax moom fa rafet kum ciis rek danga nangu fay fen kii bu ma ciisoon man Amie Jobe sax du ma nangu du suma maasi góor waxuma laa keneen jigéen ñu bari bu leen ciisee duñ nangu nim foog ne loolu la rafeteewu ko te jigéen ñu bari duñuy seet taar fa ñuy seet jikko it man Amie Jobe bu ma gis nii man Amie Jobe mii rek laa wax de xam na góor ñu ma topp ñoo xam ne ñoo dàq kii ma bàyyi leen ñu dem bi ko seen jikko ak seen waxin moo ma wanul ne kii dinañ nekk jëkkër ju baax waxuma laa keneen fay fen te du jigéen ñi ñëpp a dee njaaloo du jigéen ñi ñëpp a dee bàyyi seen jëkkër yi di tëdd ak golo yu lakk ci daay yi xam na jigéen ñoo xam ne boo nekkul ku baax sax ngay fa ñuy muñ ba dee waaye duñ tëdd ak keneen fa ñuy jooy noppi fomp seen ronkoñ waaye duñ tëdd ak keneen góor ñu bari ñi dee def boo jotee ñoom ñu tëdd ak keneen góor ñooñu dañ gëmul seen bopp te fa fekkoon ñu bugg a njaaloo already fa ñuy wax ne yow yaa tax ma dem njaaloo bi ko yamamoonul loo fañ buggoon a njaaloo already góor laa waxuma laa jigéen góor xam nga loolu moo gën a bari ci askan wi dañ jigéen góor ñoo koy gën a def góor ñi koy def sax fekkoon ñu bugg koo def bu yàgg góor gu doon nit te fonk boppam te fonk loof bi fonk sëy bi bugguta njaaloo boo jotee moom ba néeg bi mel ni safara sax fay génn dem ca buntu géej ga toog mbala mu génn kool xaritam waxtaan ak moom mbala mu génn dem dox mbala mu génn dem daw sonnal yaramam mi def dara ñëwaat waaye du dem fu bon waxuma laa kool ku bon waxuma laa seeti jigéen loolu mooy góor gu respect sëyam sëy bu du xam problème xamul sa doom sa faray merloo sa xarit merloo la àdduna bu xamul problème xamul loof bu xamul problème baaxul mooy ne kenn ki mooy muñ kenn ki moo ragal a wax moo tax loof bu xamul problème xam na de waaye ngeen ko dul wax loof bu xamul problème xamul loo fi malaaka sax dana am problème waaye fa doone problème bi mu ngi fa waaye kenn du ko setul kenn du ko wax ku wax dee everybody just wala kenn ki nga xam ne moo war a wax mu ngi naan di xool problème bi nii bu waxee dee du faju ba pare ñu bileem ko loolu tax nga fa ne amul problème waaye aka xam problème yaa ko tey nangul problème bi ñu wax ko nga seen ndax amul problème góor goo xam ne nii fa bon nag bala jigéen ju bon fay xam far boo defee sa bopp nit it fa bon te gëma di boppam te buggut boppam faalewut boppam mën na koo séddoo ko àddina si yëpp faalewut loof bi faalewut kàddu ngi mu la jox ne la ay love you faalewut fen yim lay def noonu ne la ay love you pare génn ko ne mu tëddal
loolu fa xam ñu ko bindoo dëgg la waaye loolu bu mu leen tiital duut ñëpp a mel noonu duut jigéen ñëpp a mel noonu askan wi ku fi takk jigéen ju la bugg te yow nga def sa bopp nit respect ko du tëb rek di njaaloo loolu bëriwul jigéen ñi koy def de loolu mooy dëgg gi waaye yéen ngeen di takk jigéen joo xam ne buggul leen yéen a koy takk ngir taar wala xeesal wala ndiglu sew wala nangam te ngeen xam xaalis dem jënd ko surtout bu ngeen duyee màggat muñ jaale moo xam ne jigéen ja bugg la wala nga ñaaw ba xay dal la jigéen ja diw sa kalaat dofoo yaa ko tey xam nga ndax boo waree xam maa si Amie Jóob yi wala keneen wala boo waree xam keneen xam nga ko dofoo nga dem wuti keneen ko xam ne ngeen a xuute ni démb ak daaw yaa koy yëg good luck ba tey borom bu duyee ku baax yàlla mën na laa dimbale du def dara waaye boo wutee ko xam ne ngeen a xaw a maasoo nii te nga def sa bopp nit mbala ngeen maasoo nii billahi du la def loolu suñ jigéen askan wi ñuy tëb rek def loolu bëriwul de loolu mooy dëgg gi surtout yow boo duyee góor gu baax ci jigéen ji di ko yërëm di seet li nga koy def ci kaw lali ba mu kontaan ba sa dund métti géeg sa soxot géeg sa siis gi di seet jigéen ji li ko bëggal si kaw lal bi nga di ko def aka di ko yërëm di ko déglu jigéen ñu bari boo gisee ñuy sëy di am xariti góor bi ko yaa leen du déglu di leen xas rek soo defee lu bon bu ñu waxee dee nga di leen xas rek ñuy xam maa si xaj yi ñuy koolanteeg ñoom di leen yedd aka di leen bëggal di leen wax naan yaa ngi tooy de ku rafet nga ku liiki laa gannaaw yow doo ko wax yow jëkkër ji nga naqadi deret te bon di ko sonnal si néeg ba du mën a nokki ne ci métit bi ay xat wala ay weer te xaj yaa ngi koy bind nag muy bañ ñi di ko bind muy bañ man Amie Jóob rek xam nga ñaata nit ñoo ma dee bind aka di ma kool ci bés may daw laaj ko nit ñi dañ may seetaan ñoo ñu si bëri waxuma laa keneen jigéen ñu ma dàq ñi and stuff nit ñi di leen kool di leen bind suñ téyee sa jabarit maa si xaj yi dëgg la xam na léegi yow muy daw ñoo ñëpp toog si yow di gore yow nga def ko xaj di xuloog moom di ko fitnaal bu ko seetaane ma ne mën naa xëyu kenn wax ak moom su xëyuwut pour njaaloo ak moom sax fu koy xëyu ngir wax ak moom ngir mu ngi bugg kum waxat mu ngi jooy mu ngi xamee naqat te wax jooj mën naa indi ñëw ba seytaane bokk si loolu dëgg la waaye lii garab gi mooy ngeen def seen bopp nit te xam ne xaj yi topp kii bëriwul xaj bu wincal genam bi jigéen ñi ko faale bëriwul lii bu mu leen tiital kii fa soxot te bugg a tas sëy nit ñi te yab jigéen moo tax mu naan jigéen juy sëy rek laay topp pour ma xiig ko di wane ne jigéen ñuy sëy ñu baaxuñ fa ñuy ñëw ci moom ban jigéen juy sëy moo ko faale kii xanaa jigéen ju xam sëy bu bon boo xam ne du sëy xanaa loolu waaye ban jigéen mooy xam sëyam bu baax moo bu xam fayda moo gologul lakk gii di la laj-lajee kum do soo yéen bu leen tiit si loolu góor goo xam ne fa paree njaaloo wala jigéen soo xam ne fa paree njaaloo boo deful dara it fay njaaloo boo ko indilu xuloo ci néeg bi sax fay créer xuloo bi surtout bu dee góor la ñoo dee gën a def loolu créer xuloo bi ba pare démb rek laa gis góor ak américain di def loolu black américain xaaral bu fekk naa vidéo maa ngi ko siif danaa ko séddoo ngeen gi ko waaye si hàngay la ko wax mu ne góor ñi ñoo gën a nekk master minded su fekkee ne ñu ngi ci loof fa ñuy pileeg sa yuur gi doo ko yëg mu ne góor gu ne ci loof te bugg njaalo fay plan xuloo créer xuloo maanaam mu war laa defal dara du ko def war laa woon loof du ko def war a def wax dara du ko wax wala mu ñëw rek ne la nangam lu tax mu xam wala nangam lu tax xamul créer problème fekk plan na ne suba dafa war a dem bërëb nangam wala gannaaw suba dafa war a dem bërëb nangam wala guddi ngoon dafa war a dem bërëb nangam plan na ko plan na ko ba pare ak ay xaritam wala ak moom ak jànqam wala nangam léegi mu créer problème bi depuis léegi su paree fay dem su demee xam na ne doo ko kool doo wax ak moom wala soo waxee moom du la xëyu bi ko fay wax ne ngeen a xuloo moo tax xëyu la maa mer moo tax xëyu ma fekk du loolu de fa biisi woon ak góor a ko wax góor goo xam ne moo ci fam fay wax dëgg ne fàtt wax ko moroomi góoram ñu bon ñu naan ko li tax ngay wax lii wala yaa ngi weer suñ bopp wala waxalal sa bopp de mu ne leen waxal ma sama bopp de ñun ñu xaje ñi ñëpp lay waxal léegi askan wi àdduna si nit ñi ñëpp a ngi génn di wax dëgg de ñun jaale ñi rek a def ci féeg bi le waaw nit ku bon buy góor la wala jigéen a si xam fay xam beneen far boo defee jàmmit waaye yow defal jàmm rek te jàpp si yàlla loof nag moo mel noonu ngay loof borom rek te jàpp si yàlla loo ci man su ko neexee mu da ko bon mënoo ci dara loolu mooy dëgg gi te ñun suñ askan yi fañ mën a féeg ndax fañ dund métit te bon te féeg te ñeme métital nit loolu mooy dëgg gi fa ñuy féeg de fay naqadee xam gis ngeen man ak lu ma dund si métit yëpp bu ma yàlla dimbalu mën naa xamaat jëkkër ju bon fii fat danañ ma ñemee takk
gis li ma dund xam suma story bi xam ko ba pare takk ma ci kaw loolu di ma toroxal askan wi ñeme nañ ko ba tey xamu leen loolu ma tasaat nit ñi continuer di ma xas foog ne maa bon te fekk wóor na yàlla ne maa ngi doon dee loolu mën naa xam de bu ma yàlla dimbalewul soo ñaanal leen ma waaye loolu mën naa xam te soo xamee it may tas waaye du ma fa toog di muñ di féeg gannaaw bu ma dundee naqat ma continuer di dund naqat ngir bañ ko ma xas xalaat ma ko naqat la ma dindee ko ngeen xas ma bu ma toogee xam naqat bu ma demee ngeen xas ma xam naqat balaa càng ma dem rek ngeen xas ma moo gën ma toog fa boo fa toogee si ngay gën a xam naqat ndax nit ki la loof war laa yërëm te di la naqadal hey naqat boobu xam nga jàmbur yi buñ la xasee sax nga ne kii xamul la moo tax mu di la xas wala jos looful la wala nangam waaye ki la loof ne la I love you wala nga jural ko doom wala mu di la tëddoo ngay fanaan ci gannaawam mu war laa yërëm di la teg naqat wala nga takk ko mu di la teg naqat loolu moo dabul naqat dan golo gu lakk gu tollu fële di la xas yi xalaat ko faale wu ma golo gu lakk gu tollu fële di ma xas waaye ki may fanaanal benn néeg mu di ma naqadal non te man maa xamee loof boo xam ne man Amie Jobe te nit ñu bari noonu lañ mel loof loo xam ne la su énergie la boo xam ne nga koy jox borom waaye borom su deful boppam nit doo ko mën a jox énergie boobu fay comme courant bu fay te yenn yi pour mu dekki xaar sax coono la fa des borom lu mu la def lan la yenn yu rëy yi bu la ko borom defee ba courant ba coupé fay naqadi lu ko taxalaat machine ba de ngay bës ba sonn mu naan cukukukuk ni oto bu paan rek xas nga ba fay ko gannaaw wétoo jàmbu borom toroxal ko def bàjjo yëfi bàjjo yu rëy yu bon yi ci biir loof bi ba leen yàq loof yéen nit ko ñuul dund ngeen métit ñun africain nañ leen jàpp si yàlla te xam ne métit wuñ dund du caaxaan dóor yi ñu dóor buñ defee gu nekk bitiree ñu toroxal ñu ñële ñuy sexual abuse different things nañ leen xam ne loolu du caaxaan waaye nañ jàng loolu lim ñuy def loolu yépp jàng nuñ koy contrôler jàng di wax dëgg surtout boo xamee loof nga jàng nooy protecter loof bi le xay yi dund métit yi nga xam ne nag ñoom loof boo xam rek ñu ci peelu pare ko yàq oytu leen ñooñ gëmuñ seen bopp fañ soxot ta bon te ñàkk jom te yab jigéen surtout buy góor jigéen yoo xam ne mu ngi sëy góor gi ñëw ci moom góor ak xaj la ndax bu amoon jabar dana bëgg lool xaj bu wincal génnam la bu yàgg faalewul loolu yow nga des sa bopp nit sa jëkkër bul nangu jos ngeen jotee rek tax ngay dem xaj yi di la lajee waxal ak moom wala nga calm down waaye yenn góor yi xam nga kenn du nangu nga wax ak ñoom mooy problème bi de doo wax ak ñoom soo ko waxee kilifa yi dee soo ko waxee xarit dee yow doo wax ak moom te keneen du wax ak moom because du nangu nga wax ak keneen pour kook ñëw wax ak moom nooy def loolu it problème la ci ñun loof bu xamul problème loof bu xamul problème mooy loof boo xam ne problème bi mu ngi fa waaye kenn ñi mu koo wax wala kenn ki ci ñoom ñi mu koo wax ko bu waxee dee maa ngi leen di fàttali li bala maa dem ba leen di foog ne loof bu xamul problème dafa xam ku la ne loof bu tax xam wax loo sëy xamul wax sëy xamul bëri wax sëy xamul ngunu sëy bu xam ngunu baaxul jigéen ju bëri wax wala góor gu ngunu dafa des borom lu muy ngunu lan la lu si bëri boo ko dégloo lu muy ngunu lu xam njëriñ la lu baax la loo xam ne la yaa ngi koy def te waroo koo def te soo xoolee sa diggante sa bàmmeel da nga ko gis wax naa leen ne sama bët bi fa ne di génnee furit fan yi xaw ma lum do ci pegg fi dégg ngeen li ma leen di wax loof boo xam ne borom mu ngi ngunu seetal lu muy ngunu waxuma ko bon tax sa xol di lu ne mu xaaya la ko aka jox di la contrôle aka going crazy di waxuma loolu de waaye su dee borom yaa ngi def dara wala xam na dara lu ko neexul déglu ko ngir yàlla te ba ko xet te yërëm ko waaw muy jigéen wala góor surtout jigéen góor boo koy yërëm di ko déglu di ko baqel rek lu si bëri loof ba dana baax ndax askan bi dafa bëri jigéen ñi dundu métit nga xam ne dañ leen dóor buñ doyeegu ne toroxal leen bañ dundu métit léegi yow boo leen loofee di leen yërëm di leen déglu dañ lay fonk surtout buñ la loofee bañ lay gën a fonk ci loolu parce que gune gi buñ koy dóor di ko toroxal buñ doyeegu ne fay tax muy yërëm boppam su magee di xalaat ne man de xaw ma kañ laa am jàmm sonn na bu ma doyeegu ne ba tey maa ngi sonn wala dafay laak empathie daal dafay laak yërmande yuram gi moo koy wax ne ko ñun xamaguñ yërmande xamaguñ loof toroxtaande lu bari lañ xam mooy buñ doxee gune seen yuur gaa ngi commencé di màgg xamaguñ xaduna di jàng xaduna ñu di leen toroxal lii scientist yee ko wax du man di expert yee ko wax xam nga du ngeen di riit du ngeen di xam-xam te ko xam-xam di leen waxal ngeen naan this is serious yuuram gi mooy jàng métit woowu noonu tax mu ragal xaduna ragal di yërëm boppam di protect boppam
te xam ne suñ protectu suñ bopp danañ dee because àdduna bi nekk ni wóorut dañuy toroxal rek muy yaayam a koy dóor muy ku koy dóor ku ne bu mu dee gune noonu lay def surtout buñ ko nee di dóor di ko sexual abuse boole si yeneen métit different naqat léegi su magee te xam loof te askan wi ñuy sexual abuse dafa bëri gis naa geneen góor ak sénégalais guñ jaale it anam mu def vidéo naan gune yi fa ñuy yàq seen bopp ba pare boo waxee ñu naan suma bàyyi ma sexual abuse wala dañ ma sexual abuse fii gune yi fi sexual abuse ak a bëri góor di wax sa mbaa sexual abuse su nit moom ci boppam ndax moom ni muy waxee fa mel ni góor gu soxot la te bañ jigéen xaw ma ana nataalam ba nataaloon naa ko wax xaw ma anam xam ngeen góor googu lu mu doon wax gaay lu taxoon muy wax noonu mu ne jigéen ñi nga xam ne fi ne nii ñoom duñu kenn du leen di fekk ndaw ku leen takk loolu de la doon wax noonu xaw ma ana nataalam ba mën naa xam nataaluma ko mu ne nit ñi duñ leen di fekk ndaw buñ leen takkee loolu de la doon wax noonu naan jigéen joo xam ne médd la fañ ko takk fekkuñ ko ndaw médd la ku ko takk doo xam jabar nataalam ba xaw ma anam foog naa ma foog ne ma ko nataal te nataalum ko médd ku ko takk doo xam jabar waaw jigéen fay fees dell tuur deret ñun deret lañ soxla deret lañuy laaj ba leen takk médd bala maa dee ñu naan fañ ma abuse su ma bàyyee ma abuse ak su ma nijaayee ma abuse ak su ma nàngam feni kese duuli kese xaw góor gi lee dund métit te bon te bañ jigéen te mën a fen góor gi doon wax noonu askan wi jigéen ñi fañ xamul fit ni Amie Jobe ba génn wax liñ dund ndax ku wax dee ku wax xaj yi di la xas askan wi rek si abuse gu nekk baaraam gu nekk làmbatu gu nekk askan wi si dund métit ak bon ak soxot ak ñàkk dignité ak ñàkk jom moos ak féeg sutura moos soo gisee ma ne la féeg sutura fa ñuy sutura luñ warta sutura ba pare dem di weer yeneen yi nga xam ne moom lañ war a sutura yëpp seetluwoo ko di sutura yu bon yi di weer yeneen yi nga xam ne moom lañ war a sutura seetluwoo ko yu bon yi nga xam ne moom lañ war a xeex mu dakk ñu di ko sutura ngay xamee sa doom sa jëkkër sax boo tëdd ak moom wala baayam wala mbokkam wala nit ci famille bi wala nit rek nga ne bu ko kenn yëg parce que suñ ko yëgee kook fay mer wala kook diram dina yàqu wala jos gune gi nit ñi dañ ko xasee loolu wala jos bu ko nit ñi yëg daal parce que loolu dafa tilim torop dafa ñaaw torop lu tilim te ñaaw la nit ñi war a yëg ngeen di ko nëbb mel ni ku dof du tere mu tilim te ñaaw boo ko nëbbee it xanaa kay fay tax yeneen yu mel noonu génn di continuer muy gën a tilim di gën a ñaaw lu ngeen foog ne askan yi moo tax gune yu bari gëmuñ seen bopp gune jigéen yu bari di laajte seen bopp def seen bopp xaj lu nit wax faale wuñ fañ xamee naqati abuse naqati sexual abuse te kenn dimbalewul leen kenn ku wax dee ba tey buñ ko waxee dee seen yaay fa leen di wax ne boo ko waxee ma dogoog yow mbala famille bi wax leen ko mbala ñu wax ko kenn gëmu ko mbala ñu wax ko nit ñi doxee sa di leen ñaawal ba suñ xamut fay dafa ñuy gën a stress mu double stress mbala ñu xamee ci xol bi ñu mun koo wax ñu génn retalier fii askan wi jigéen ñoo xam ne ñoo fi toog suñ génnoon wax leen ki leen abuse du ngeen ko gëm gis ngeen may rem mi film noonu sax wax na leen ko moo ci gën a tuuti man sexual abuse ma dund ñu tellement may xam ngeen ko maa ci gën a tuuti man xam naa benn doom boo xam ne bés ma def benn ku ma bokkandee ak baay doomam baayam mi ko jura ko doon baaraam noonu la sëy bi tasee wax naa leen ko ay yoon ci vidéo tam gune gaa baayam xàppati guru lañ moog baayam te baayam noonu la mais bu du gune ga it fa bugg gune yàgg nañ ko bett ak ay gune mu di leen làmbatu te fu mu toll waxtu du ko raw fa xam góor ñu bugg gune te bon gisoo kii taxaw ne leen moom jabari jàmbur rek lay yéeg ku ñemee taxaw wax lii si vidéo sa moromi góor ñi di la seetaan gune yi di la seetaan askan di la seetaan nga def lii ndam te nga ne nit nga exactly askan wi dafa bëri nit ñu dund métit te bon te soxot loolu mooy dëgg gi leer na leen bët bu set ngeen gis sa news ba gune yi ñuy agressé di leen dóor di leen làmbatu di leen rey Sénégal gële ñaata nit lañ agressé làmbatu leen te tëddoo leen te reyuñ leen yëgu leen ko kon nag góor googu su taxawee ne jigéen joo takk te fekkoo ko ndaw dee moom nga ko war a fase mu hëmb bagaasam ya dem fay yàqu fay fen bu la nee fañ ko agressé wala fañ ko làmbatu fay fen de góor googu moo soxot ta bon te bu oytuwut na yàlla dana ko may doom ji jigéen joo xam ne danañ ko def noonu mu xam fu mu jëm taxul ne borom fa bon xam na yenn gune yi sax bu fekkee nit agressé wul leen sax fa ñuy dog gune taseeg seen morom kuñ nopp ca iskul ba wala nangam ndeysaan fekk gune ga ñu ngi koy dóor ca iskul ca kët ga
di ko toroxal sa kër ga di ko xas di ko dóor du xam jàmm because yaayam a ngi ci sëy bu bon bu xam métit mënta jox gune yi loof bàyyi ja xamul seen jot golo gum gis nekkal golo gum gi takk gune yi ñoom kenn rek suñ demee jàngi ba ñëw ni ci naqat ci kër gi daw demaat jàngi ca iskul buñ demee fa ñuy bugg a nokki xam jàmm kontaan suñ fa xamee beneen xarit bu leen di wan loof te góor la loof boobu mën naa mujj feneen fekk loof boobu bu ñu xamoon jàmm sa kër ga duñ ne ci naqat boo xam ne fa ñuy soxla loof ku ne ci naqat fay soxla loof baleen di ñàkk xam suñu askan wi problème am ngir yàlla focus leen ci xool problème bu ne la ko waral yëpp ngeen xool ko bu dee seen yuur gaa ngi dox te bali ngeen di waj-wajee xaste si ngelaw xam nga ngeen ne man may xaste si ngelaw xamu leen lu tax gune yi di biit ci school yee ka xam far du gune yi bari fañ yàqu de fa ñuy xam xarit bu leen di wan loof muy xariti góor wala jigéen suy xariti jigéen mën na xam xarit bu bon la xamoo ko waaye mu ngi lay won loof bu yàggee nga def ak moom xarit ba xoolu ko mu ñëw dugal la ci lu bonam la fekk soo xamoon jàmm sa kër ga doo xam xarit booba sax wala ngay xam fooy xem ak moom waaye kër ga doo fa xam jàmm mu doo mën a waxtaan ak sa yaay foo wicc mu di la dóor di la xas ndig sa yaay ngi xamee naqat ngir sa baay ngi ne ko bon mbala jëkkatam jaa ngi ne ko bon mbala jeexal naag bàyyi ja ba pare bàyyi ja sànni ko takk keneen di ko ñaawal mu xamee naqat woo plus ñu ngi ko doon dóor bu mu du xeegu ne di ko toroxal moom yaay ji booleeg beneen naqat bu mu xamee nit mas ta xam jàmm daal mu ngi yërëm boppam te jaxle te stress daw dem ca sëriñ ya far sëriñ ya ne ko nga xamee rab nga xamee jinne moo tax sa sëy yi tas te fekk du benn rab jëkkat jaa caga ta bon tam dundu métti te soxot te mën a sàgganee nit sëriñ ba it diree ko di fen di yokk mbir mi leen ngir nga jox ko njëgi saako maalo mu ndax mu takki ñaareel mbala mu jëndal ñaareelam ba xeesal a këpp ak jënd saako maalo togg ceeb moom it loolu lay xalaat de du xalaat yow lim lay wax nim lay stressé di la tiital askan wi ku xam num jaxasooxee te nëb moos danga ko yërëm waaye ngeen a bàjjo te seen yuur gi du dox yéen ñu ci bëri ngeen foog ne man maa dox yéen a wetul de yéen suma yuur gi bu ngeen ko xamoon sant yàlla barki salaatu fatiha xool leen problème yi benn bu ne rek na mel ngir yàlla yonentu ba xool bu ngeen ci gis bu ne nag xool leen la ko waral di xool la ko waral di dellu gannaaw di dellu gannaaw di dellu gannaaw ba xam la ko waral bu leen cippeelu si problème bi dellu leen gannaaw waaye déedéet Amie dof si xawma lan kanam xawma it's not dof si kanam or dof si gannaaw or whatever it's just askan wi like man dëgg la dama dee def suma comédie li fi nii suma nee suma vidéo yi dëgg dama ko min like def nii or just like reeloo ni ñoo whatever but that doesn't mean ne maa dof or whatever askan wi xam nañ ko anyway dañ just foog naa because lu may wax dëgg gi ak lu may xaste xaalis suma dëgg yi yéen nii moo leen dee naqari soo ñu bëgg maa xas baat ankay doy naa liggéeykaay te time jot na gaay nañ ma rey xale ma ñoo dem waaw time jot na kay maa ngi si vidéo bi di wax ba léegi liggéey bi dama ko bëgg a bàyyi anyway I don't care but maa ngi ñëw dem it's fine xam ngeen gaay lu xew suma liggéey dama ko bëgg a ba waaye beneen yoon su ma ñëwee naa lay expliquer lu tax ma bëgg koo ba yépp ak manager bi ne mukk du ma ba because ñi fay liggéey maire yeeg paa yi fa tëdd ñoo bëggul ma ba ñi feebar ne fa ñoo bëggul ma ba ngir lu ma leen di tekkee ñi fa ne duñ leen di def loolu soo fuñ toll su ma demul dañ may ne di laajte ana ami moo tax manager bi bugguma toog waaye liggéey bi ma koo bugg a ba but that's another story naa leen expliquer beneen yoon su ma dem ma liggéey naa leen waxal ok bye guys jërë ngeen jëf love you guys maa ngi nekk fii di explain rek because I love you guys ba far fàtte ne time liggéey jot na ba incha allah ngeen gëm seen bopp xam askan bi lu ko dal xool problème yi benn bu nekk ngeen topp ko dellu gannaaw su ngeen koy xool bu leen di xool problème bi rek day leen dellu gannaaw di rethink xam naa ne muus ngeen use leen seen brain bi bu ko wéyee dëgg des ok su dul loolu danañ rëccu lii de guys ñun danañ rëccu lii de baax na ok guys bye ngeen xendu jàmm beneen yoon incha allah yàlla maye jàmm fan wu gudd wér gu yaram bye